jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ay bàyyi xel tey safoo rajo Baol Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Tabla Jaabi xàll bi gën na dëkk bu sell ba di Touba. su ko defee ñu di leen nuyu bu baax a baax te di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm baax non Samba Ndiaye moo fàtte woon wàcce kilisa loolu garaaw un problème moom couleur bi bari xamul naan dina jaawale kilisa wàcc fàtte ko wàcce àdduna mu solo. bu ko defee ñu nuyu leen bu baax jaajëfal leen bu baax a baax a baax Samba Ndiaye laa wax de waxuma kenn faraayam jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Baol matinal ci Baol Média FM 88.5 émission bu mag bi nga xam ni gars yi dañ koy dugg seen roq di ko bàyyi xel waaw dañuy dugg ci roq yi di déglu di bañ ko leen yëg ni ñoo ngi déglu ñoo ngi leen ñu nuyu bu baax di leen siyaar jaajëfal sorong mi nga xam ni sëñ sorong bi jóg ci toog gi ñu toog gi fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bu mag bi lee jaajëf ci kàddu yi sorong doon naa déglu ci suba boobu maa ngi ci kër ga ndeysaan jàpp sama morso njàmbur doon waaje ñëw ci xew yi waaw maa ngi doon teewlu taal rajo ba ndànk di déglu noonu naan déglu ma surang man kii yu am solo noonu la adduna ma solo nit day wax luy jëriñ aw askanam boo ko mënta wax luy jëriñ sa askan nga tëj sa gémmiñ te dem toogi addunaay doxee noonu waaye waxoo lu jëriñ sa askan tëjoo sa gémmiñ moom baaxul monsieur ba mbab ba kumba la nuyu naa leen ziar leen war ko faal fay nañ la Moustapha Seydina Ousmane Sorong naa la mu nekkoon ci suba gi doon assuré yóbbalu suba si am na solo sëñ Fallou journaliste bu mag bi ci Baol man damay génn des fois nag del dugg nag maa ngi génn ki yaa ne ko yow am célibataire nu ma amee problème bay génn mën ta jombi naa ci réew mi nag fi ne yaa ne ko nuyu naa la gis nañ première attaque bi ñuy xaar deuxième bi nuyu nañ auditeur ak auditrice yu Baol Média xam fii laa wax démb bu ngeen ko jiitoo ci li nar a def du ko def xool démb daa bàyyi bañ jeexal mu sol Saint-Valentin mu ñëw naa ma comme bu ma defee man ko dimbali ñu Saint-Valentin jàll te démb daaw ya ngay Saint-Valentin fii yow koo yàpp sa rouge noir bi denc ko Saint-Valentin xewtul ci réew mi auditeur ak auditrice yu Baol Média FM yëpp nuyu tamit internet yu Baol Média TV ñi ñuy topp ci YouTube bi tamit ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax dal leen ak jàmm ci suñu émission Baol matinal di nuyu rek képp koo xam ne yaa ngi teewlu ma commencé ko suñu waa kër maa ngi leen di nuyu di ko teg ci loxo Fatou Ndiaye madame Sow sama chéri tonton moom laa koy jox mu daal mu koy séddale sama ñoom maam ak ñoom Yaasin nag ñoom maam Jaar ak xale yi nuyu naa ñëpp. waa kër Bari Dial bisimilah. waaw kay waaw di nuyu Bari Dial ko ziar bu baax a baax. Baye Cheikh kontaan. waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. ak waa kër sëñ Basirou Fall Alxuraan ci lañ bokk yéen a bokk même couleur yére di gis ma. waaw di nuyu sama jëwriñ Mor Ndiaye moom ci la bokk dama koy gis muy estati ay rouge noir ma rek yàngoone fay ci la bokk man sama yaay. Moussa li nga bàyyi ma commencé à zéro. da nga nuyoo dama lay mottali nuyoo. waaw bu ma egsi xaar bu ma egsi si ñoom. déet yaa commencé nuyoo rek man bëgg laa ñambaasalu nuyoo. sama nuyoo bi kay tey daa rax sax. te woon daaw ma njëkk kenn ku suñu ndaxa. xoolal sa bopp rek. kon war ngaa xoolaat sa bopp. commencé ngaa rax. tey kay moom am na. célibataire gi rax garaawut dama lay comprendre rek. non solo sëñ Mountakha moom kay moo ma war a comprendre rek xam ne tey damaa tukki woon. sa xel. da ngay tukki rek yow doo tokkee. waaw ñu ngi nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak xalifa yi si biir réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm waaw di leen wax bàyyi ni nga waaj maag ak gàmm gi waaw di nuyu mboolem internet yi ak auditeurs yi nga xamante ñu ngi bàyyi xel rajo télévision Baol Média ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu suñu DG moom tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko sàkku ci moom di am mbégte ak contentement aussi di ànd ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci équipe ci Baol matinal bi nga xamante ni moom la askanu Baol yëpp di bàyyi xel bu 8 heures jotee kenn dootul am soxla fudul jël casque takk sa nopp aj bu dee biir kër gi maire bi yokk ko ne ko déglu leen kaay leen déglu voilà rajo bi moo toll foofu mais émission bi tamit moo egg foofu donc ñi laaxatu déglu boole ko ci ñi nga amul complexe déglu ko jarul am complexe fësal leen seen tim xam nga mbir bi boo ci bokkee rek bokk ci amul ragal ñi laaxatu déglu nuyu naa leen voilà di nuyu ñoom kër Baye Fall Baye Ridial ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ak sëñ Fall sëñ Bassirou Fall Alxuraan ñu ngi leen nuyu bu baax di wax ne tey yéen lañ xëyee maam ci déet yéen laa xëyee maam sama sañse ci yéen la bokk sa son noir waaw xam nga picc kaja donte ni mosuma jóg ci yéen sax waaye maa ngi ci yéen loo ci wax nag ñoom nga ko wax xam waxuma yow laa wax sama sañse bi loo ci wax rek yow laa waxal sama sañse bi loo ci wax rek yow mi yaa ñëw picc kaja laa wax waaw tey ñoom laa tuddee sañse tuddee leen benn sañse yow sa son bi sa ak seen noir bi yow picc kaja nga niroon
mooy picc yi bari coow yooyu nga xam ne foo leen gis entourant picc yi nga xam ne foo leen gis noor bu bari rek ñu commencé wala war a xamal ne dana am waaw mooy picc kajaa yi moom la ngóor si sol te yëre boobu lañu non am nañ ci ay picc yooyu sunu picc kajaa la xam am na kër garabu yaaw saw gi sunu bundu kër comme ko rek garab guñ tonkee xob du fa des ma Tuubaa sunu bundu kër waaw boo fa demee am na garab bu ron xam nga ron waaw bu njool kóoni voilà exactement picc yu mel nii ñoo fa nekk ron gu góor la wala ron gu jigéen nu ma koy xam kon baax na ginnaaw noo xamee baax ron gu jigéen mooy am ay doom sorong dox bee day am ay doom nag moom kon ron gu jigéen la kon waaw mais picc yi mooy yam baadi yu ñuul yi mooy sa comme ça sa yére bi rek sa yére bi rek ah non non man ci digg bi moom ñu de waaw noonu la demee nag picc kajaa yow picc kajaa nga tey baat bee ñuul yëre digg gën naa ko en tout cas tey boobu nga may yeeli xaw na waatu non non kër Baye Ridial ñoom moom sañ si daa ko tuddee waaw baax na yaa yeb kër Baye Ridial Ousseynou Asmane nuyoo bal ñu bàyyi ngay fekk jërëjëf auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi a'uuzu bika mina masaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun nuyu ak siyaare mboolem koo xam ne ni yaa ngi bàyyi xel Baol Média FM 88.5 waaye di ñu bàyyi xel ci sunu page YouTube ak mboolem jumtukaay Baol Média yi jël ne bi ak siyaare bi jiital ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéen ji mu am ci liggéey l'islam yàlla sama borom subhanahu wa taala defal ko ci lu koy njort noonu lañu ko ñaanale baax a baax Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou di ko ñaanal baax a baax Serigne Modou Mena mi nga xam ne ni moo fi toog toogaay maam Cheikh Fall di ko ñaanal jàmm ci sax te ànd ak tawfeex ak mboolem ku yoo Fall di nuyu baax ak siyaara sama waa kër soxna Jaara sama yaay itam ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara sama mag yi bàyyiwuma kenn bàyyiwuma fenn bàyyiwuma ñenn njiital kër gi Mouhamadou Diop Thiat waaw mi ci Porokhane wala ma ca pulaay kay soxna Jaara mi ci Porokhane dañu koy siyaara waaye soxna Jaara mi ci kër gi dañu koy nuyu ma ca pulaay ngay wax bi ci kër gi yaa ngi fii mëntum naa ma ca pulaay ngay wax moo ma koy nuyu baax di ko siyaara yii yëpp affaire da wanewu la wanewu leen yéen man kay wanewu naa xam nga doy am na yoo xam dooy ko mën a tudd tur rek wanewu kat doo tudd tur wanewul tudd tur non takk suuf kenn ñun dañoo libre yow nga ci waxante waaw coow li bëgguma dara coow dañoo libre dañoo am liberté tuddal tur rek tuddal tur rek ma dégg doo tudd tur de kon ne booy pare ñu lay may sa baat billaay booy pare ñenn ñi di la fase tuddal tur dana métti xam nga yëpp ay dugal nit la dégg maa ñenn ñi mel booy maa pare dañoo bari ñenn ñi di la ci laa kay li mu la ko xam nga booy pare nga naan yow dégg naa la ndekete yow yaay may naan sa baat waaw bokk na fi yam ngay dégg na fi yam nga naan waaw lu war na fi yam nga naan dégg naa émission bi ndeysaan di nuyu baax njiital kër gi Mouhamadou Diop Thiat di ko nuyu di ko siyaara Cheikh Mouhamadoul Moustapha Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara di ko ñaanal jàmm ci saxtaan ak tawfeex madame Fall ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara wala madame Ñinga ñu ngi lay nuyu di la siyaara baax Cheikh Mamadou Fadel itam ñu ngi lay fayam nuyu di la siyaara yaa nday ko du seen macha allah ci muraay gi ñu ngi koy nuyu di ko siyaara Cheikh Mamadou Moustapha bëggati nañ ci yow baax rawatina ci émission Baol matinal bu am solo bi nga xam ne nii fii góor nañ ko te lépp rek nekk jàmm ak salaam macha allah couleur moom ñëw na cere soow ñëw na non du càggri nga lax la laax ak kii la ay waay kii dem na ca mag ak idit yi ay waay dem na ca mag ak idit yi yëguma ko woon laax ak tege la dem na ci yes de kokkan non non kii laax ak tege la fon nekk tege fii gis nga fi tege tege cere soow la waaw tege de laal tege la laal na Pape Diop sax fier nga Maggi idi Pape Diop ci digg bi man de fenn laa far Pape Diouf moom kii wu de xanaa Pape Diop ci digg bi Maggi idi jaxasoo non sama coalition la coalition bokk ndox ma àndee bokk xajamal bokk xajamal tey dem wane nga sa bopp moom te yaa ci diggante Maggi gi rapidement ñu dem samba duma dem man ngir mooy Pape Diouf déet loolu nii kay Pape Diouf du wéete tut ko fu wéetu madame Mimi ngi ci wetam kay mooy Mimi léegi Mimi moom fi doon nii mu ngi ci wetam moom du Samba du Demba moom it du Kumba du Moussa du Kumba du Soxna non dëgg la du Kumba du Soxna Pape Diouf léegi am na morom acca rapidement ñu dem ci bisida bi axlu ñëpp nuyu naa leen axlu birig axlu birig lan axlu ñëpp nuyu naa leen axlu birig ñu ngi leen di bégee ak ngaaga Modou Baye blende ak axlu birig waaw ñun ngeen nuyu rapport yi ngeen nuyu waaw ñooñu moom waaw maa ngi nuyu pakoti di ko ñaanal sa borom yokk ko yërmande ak njéggal man ñaar ñooñu am naa xol bu sedd ci ñoom tey fan yi kooku sama rapport la yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana moom pakoti si daadi Fall waaw am nga sama maa ngi leen nuyu di la ziar yooyu yëpp am nga ci waaye man am naa ak waa Bamba ji Fall man am naa peut-être ni gaaka ak sant Daara Salaam Modou Bale ahlan wa sahlan ak waa Bamba ji Fall waaw ahlan wa Modou sahlan ak waa Daara ji Oustaz Ngom ahlan wa man sahlan mii nag xam naa waa fan yi Dabares ñoom it maa ngi leen di nuyu man fan yi dinaa dugg ci rab bi rab am naa ci place non déglu tuuti nag mu conseillé ko baax picc kata
rab ni da koy def te ku tab célibataire bi rab moom bu yàggee du rab du ant wóorul bu dugg ci rab célibataire day rab toogal rek ku baax mu ñëw ba takk jabar doog rab ah mën ngaa kàll dër nga bopp lool bu fi kàll yay de mën ngaa kàll gis nga nag suranga waaw su màggatee gis paa bu bari solo paa bu bari bagage gis surang nii loolu la non paa bu compliqué nga gis ci réew mi maanaam mu mënta kàlli mën naa rim paa boo xam ne gone gu sëq mënu ko aca mott moom la lay may non waaw léegi nañ dem publicité demal publicité parce que booy fu rabee rab nga yor célibataire nan lay rabee bëgg na maa génne son yow sax xel mépp ay nisaawu moo ci ne nga bëgg a rab yow lan mooy nisaaw soogal foofu noonu la nga jëm rab yow booy fu rabee rab ngay mujjee yor fii fa yàllaaw di kallaw ci rajo bi boobaa dama lay takk ba nga jekk ma envoyé la CP yóbbu la fële mbalaxteen nga dëkk gem bi naqaru mais raboo leer na waaw acca kon ñu dem ci gem bi balaa dara xew walub dégg dina mokk sa dew ca dégg kàndang ana ñi feebar dugg daane leen ba ñu ne janjang professeur Sambou ay mbiram laanaan leen tànjang ginnaaw bi mu gëstoo ci réew mi jàng lépp lu jëm ci wàllu garab moo xam reen la xob ba ci sunguf professeur Ahmadou Sambou dafa dem Maroc xóotal njàngam ci wàllum faj moo xam moderne la wala traditionnel la maanaam fajum hôpital wala fajum cosaan del si war na ci réew mi ubbi fi cabinet Matlaboul Chifa'i santé mbokki Bawal mbokki Sénégal kii mooy professeur docteur Ahmadou Sambou borom Matlaboul Chifa'i santé fajam ñaar la moderne ak traditionnel la maanaam hôpital ak fajum cosaan moo tax bu la xoolee nga war a def analyse dalay yebal hôpital nga def sa analyse yut ko résultat yi mu sukkandiku ci fajal la sa jàngoro ba nga wér plek yee waaye ndaw samba kii la réew mi wër yéen ñi amee hémorroïde moo xam bu nëbb bi la wala bu feeñ ulcère yéen ñi amee impuissance sexuelle maanaam góor gu néew kattan dem leen ci cabinet Matlaboul Chifa'i santé bu docteur Ahmadou Sambou da ngaa amee carie dentaire ndoxum siti dala koy traiteel raxas ko ci sa yaram ba mu set wecc règle douloureuse muy jigéen ji gis baax muy métti rhumatisme articulaire asthme colopathie yii yépp docteur Ahmadou Sambou defar na ci ay composants ci wàllu planté muy garab yu am solo yoo xam ne mbooleem ñi ko ñam xam nañu la mu saf da ngay jigéen sa karam am ay tache wala sa yaram docteur Ahmadou Sambou am na ci ay pommades yu doy waar am na it ay saabu yoo xam ne boo ko sangoo sa yaram day liis ngay nes-nefi foo jaar ñu lay xoolaat ndax sa tee docteur Ahmadou Sambou am na ay garab yoo xam ne boo ko jëlee day raxas sa biir mboolem lu di tooke lu di jàngoro da koy raxas sa biir ba bu set wecc daal di lay revenir nga nekkat xale beesa taq docteur Ahmadou Sambou mi ngi Dakar cité Fadia ginnaaw station Libya villa numéro 460 dina nekk yi Touba samedi ak dimanche ngeen mën koo fekk ci route nationale bi boo jógee Mbàkke ba romb tableau école Ndam yi romb juuti bi cabinet mi ngi ubbee ci tali bi ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 630 45 73 wala ci 77 673 61 16. aca kon tarkal waa cabinet Matlaboul Chifa'i santé docteur Ahmadou Sambou bi nga xam ne moo lëmbët diwaanu Touba ak li ko wër ci wàllu garab tarkal la war xaa tafa dal ba pare ma doog a jekkas-ndiku aca suñu cabinet Matlaboul Chifa'i santé comme ni ñu ko waxee rek ak ni ñu leen ko tàmbalee di waxee mooy cabinet bi nga xam ne moom moo leen di rek daal di fajal seen ay aajo yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee hémorroïde yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee colopathie yéen ñi nga xam ne da ngeen di faral di seere wala ngeen a amee sax ay ballonnement cabinet Matlaboul Chifa'i santé ñëw na daal di leen rek jege ngir fajal leen seen ay aajo yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee lu ci mel ni que asthme nga xam ne jamonoy nawet bi daf leen di sonal yéen tamit am ngeen fa seen ruq waaw cabinet Matlaboul Chifa'i dañuy faj li nga xam ne moom moo di siti dañuy faj tamit fibrome waaye tamit dañuy faj kyste ba cancer sax dañu koy rek daal di traité waaye tamit cabinet la boo xam ne boo fa demee bala ñu lay defal traitement dañu lay xool ba pare xam ndax yow mii sa jàngoro fajum wolof moo koy faj wala fajum tubaab bu aajo rajo dañ naan la demal hôpital nga defi rajo indi résultat yi ñu soog lay faj waaye tamit bu aajo analyse dañ naan la demal hôpital nga def analyse daal di indi résultat yi ñu daal day rek daal di faj waaye suñu cabinet Matlaboul Chifa'i yemuñu ci loolu gis ngeen suñu produit yaañ yi nii ci table yi man waxuma dara waaye maanaam emballage bi rek macha allah waaw gis nga boîte bi nim kiiwee nii
nga tijji nii rek gis nga mi ngi nii bu fekkee da ngay natt par kudd wala bu fekkee li ngay togg dafa bariwul comme ay omelette ak yooyu noonu xam nga pour nga limiter épices yi da ngay jël rek nga def nii mi ngi nii moo nekk suñu épices yi nga xam ne am na laaj am na laurier am na curcuma am na aussi poobar ak kaani moom dafay reesal li nga xam ne moom moo di ñam waaye tamit dafay ñi nga xam ne dañuy lekk amee ay intoxication bu ñu ko jëlee rek waaye ñi nga xam ne dañu amee lu ci mel ni que ay tension ay tànk yu métti yooyu yëpp épices yi dafay neexal sa togg ba pare dafay bii moo nekk curcuma bi nga xam ne dafa baax ci yaram dañ koy defee gommage waaye tamit noonu lañ koy defee si ñam dafay coloré boo ko defee si ceeb wala nga def ko ci lu mel ne ay couscous ak yu mel noonu daf koy coloré daf koy jox couleur bu rafet googu neex ba pare tamit dafay faj waaye tamit am nañ fi fenugrec bi am nañ grain bi am nañ aussi li nga xam ne moom moo di sunguf bi sunguf bi nag wax naa ko démb sunguf la boo xam ne dañ koo wal ba mu nooy boo ko làmbee comme farine ni mu nooyee noonu la nooy nekk sunguf yoo xam ne danga koy naan muy tax sa put beeg yooyu noonu yu ci mel noonu waaye tamit am nañ produit bi nga xam ne dafay guddal karaw mooy diw bopp bi am nañ aussi ay savon yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo amee ay picc wala ay tache bii moom sàbba dem na bàyyi fa xott bi waaw bii moom xam nga aw booy jaay da ngay jëfandikoo Ahmad booy jaay da ngay jëfandikoo bii mooy sàbb bi nga xam ne da nga koy sangoo di toog ci duus bi bañ a génn si daasumaan maanaam xetu mante gi xetu mante gi yàlla yow day mel ni dañoo jël mante fraîche rek jóoral la ko ci ndox mi ngay sangoo maanaam da ngay toog ci duus bi di nooyi xet gi moom macha allah daal xetu mante gi waaw booy sangu doo yàkkamte pare bii pour bu ko gisee ma jëndal ko ci yëkkati ko waaw bu ko gisul tamit mi ngi koy dégg ndax rajo bi moom ñëpp yow moom ku baax xam naa ne daal bii moom xetu mante gi moom booy sangu moom doo bëgg a génn ci douche bi loolu moom leer na moom fekkee bëgg ci nga envoyé message xanaa kon boo jënd 5 yi may jaay dama ciy essayé ba pare xanaa boo jënd ni ma essayé diw bopp bi ñëw fii peña sama karaw bi wadd sama ginnaaw ma di leen ko wan noonu laa essayé bi waaye bi daal xam naa moom mbir a ngi ci daal xam naa ne moom mante gi mbir a ngi ci kon képp koo xam ne rek soxla nga suñu produit yi Matlaboul Chifa yi moo xam muy savon yi wala tamit li nga xam ne moom moo di fenugrec bi diw bopp bi ak épices yi tamit mën nga ñu woo ci 77 673 61 16 77 673 61 16 bu dee Dakar ñu ngi Cité Fadia ci ginnaaw station Olivia bi fu mu nekkoon bu fekkee Touba la ñi ngi ci diggante ñaari station yi station Shell bi ak station Elton bi boo ñëwee ñaari station yooyu foo taxaw rek boo ko woowee dina la rek daal di tegtal kër ga nga ñëw fa boo ko woowee tamit bu fekkee yaa ngi Dakar wala Mbàkke foo mën di nekk daal soo ko woowee dina fexe ba nga jot ci produit yi épices yi tamit ñi nga xam ne dañu bëgg a jaayaat jënd en gros jaayaat suñu contacté docteur Ahmadou Samb moom tamit dina leen teg ci ak ñu daal di koy jaay xam naa épices yi moom tamit ñu bu mu xeeñ daal macha allah daal. Ajatar Kalla moom docteur Ahmadou Samb nee naa la fële ca diwaanu Cité Fadia station Olivia bi nekkatu fa ci ginnaaw impôt et domaine bi la fi ñuy fayee trésor bi foofu nga daal di jàdd rek. boo liisee mbiij tuuti rek sa loxo càmmooñ immeuble bi moo tiim fi station bi nekkoon boo mënee xool nag tam nga baraste ko dugg ci kàmbe wala ci tooye bu mel ne yàlla ko da nga xam day xool nit ba mu ab nit ku xees ba mu soppali ko puune su boobaa foofu ngay tàbbi dafay nekk nag lundi mardi mercredi jeudi vendredi mu ñëw Touba samedi dimanche def ko fii ci boo jógee ci diwaanu Mbàkke Bawol boo rombee école ndaam yi sustu rek ci kàdd gi safurlaa waaw ci sump gi mi ngi lay féete ndeyjoor droite mais droite noonu la nga waxee ci français da ngay dama jël ay pour boo taxawee rek yaa ngi jàkkaarloog panneau publicitaire bi ci kaw ci kër gi nga xam ne dañ ko peinture bu jaune am buntu ya ñu peinture ko peinture verte beneen buntu ba ñu peinture ko peinture bu jaune moo ne amul escalier non am guti escalier ci biir la nekk fekk dugg ci bi doog escalier leer na boo jógee dëkk bu sell ba ci Touba boo ñëwee ci station Elton bi boo jéggee doo daana bi rek surtout ñel makk jublu penku rek yaa ngi jàkkaarloog cabinet Matlaboul Chifa sax ca peinture bu verte ba buntu ya ak beneen buntu buñ peinture bu xaw a bu jaune waaw
comme genre picc kajaay yi. loolu la leer boo fekkul Ahmadou beneen suur bu mu doon di nga fa fekk madame Samb. incha allah dana la dalal tatagal la. waaye bureau ba rek dugg fa toog rek bu la peex mu uppee rek. boo xefee boo génnee di nga wàññi ko 10% ci jagat yi. xam naa ñoo xam ne moom ñàkk ngelaw li ñu upp donc moo tax ñu feebar am problème ak célibataire gu métti ak demul solo. aja ñu dem rapidement kon ci kii ci. liir naa météo bu pare demoon. non man tuddaguma la de waaw man tuddaguma la de. moom yaakaar naa li may rapproché du bari de. ma di coow. aju ñëwal ma xool ba xam dinaa gis moom. aja kon météo la ñuy def xibaari jaww ji. aja xibaari jaww ji lu ci gën a fës. aca ñu ñëw ci xibaaru jaww ji tey di talaata 27 ci weeru septembre 2022 tey la fanweeri fan ci weeru olof waaw tey la fanweeri fan. tey la fanweeri tey la benn fan. tey la fanweeri weer bi feeñul lim. suba la benn fan. tey la fanweeri fan ci weeru olof moom dugg réeroo man de am naa benn fan man. weer bi feeñul lim de lañu wax. ah yëgum fu mu feeñee de. xam nga man dama démb la woon ñaata fan. non damay laaj démb la woon ñaata fan. ñaar fukk ak juróom-ñeent. ah ba suba ñu xool ba xam. doxalal man am naa benn fan tey. en tout cas commission bi démb nee nañu weer bi feeñul le 8 lañuy kii. waaw kon tey xam naa moo war a doon fanweeri fan normalement. ayca kon ba le 8 ñu commencé rek Dakar 23 degré Celsius ci matinal bi. après midi bi température yi daañu yéeg ba 30 degré Celsius Thiès Tivaouane 24 degré Celsius ci matinal bi 31 ci après midi bi Mbour 23 degré Celsius ci matinal bi 31 aussi ci après midi bi Saint-Louis Dagana daañu am 26 degré Celsius ci matinal bi 32 ci après midi bi daañu am foofee ca Podor 24 ci matinal bi 36 ci après midi bi Louga daañu am 24 degré Celsius ci matinal bi après midi bi daañu am 33 degré Celsius 25 degré Celsius ci matinal foofee ca Linguère 34 ci après midi bi Diourbel matinal bi température yi 24 degré Celsius la après midi bi 33 Kaffrine 24 après midi bi 33 degré Celsius aussi foofee ca Fatick 23 degré Celsius 33 degré Celsius ci après midi bi moom la ñu amaat foofee ca Kaolack Tambacounda daañu am 24 degré Celsius ci matinal bi 33 ci après midi bi Koupentoum Goudiri ak Bakel 23 degré Celsius ci matinal bi 34 ci après midi bi Matam daañu am 23 degré Celsius ci matinal bi 34 ci après midi bi Kédougou la ñuy dem ak 23 degré Celsius ci matinal bi 36 ci après midi bi Kolda daañu am 22 degré Celsius ci matinal bi 33 ci après midi bi Ziguinchor Bignona Cap Skirring 22 degré Celsius ci matinal bi 32 ci après midi bi Sédhiou la ñuy jeexale ak 22 degré Celsius ci matinal bi 33 ci après midi bi mu mel ni que suba teel bi ci gox yu bëri rek dana xaw a féex surtout ci diwaan yu ci mel ni Ziguinchor Cap Skirring ba Kédougou gi ci suba gi danañu fa nemmeeku am peex waaye tamit buñ demee ba ci après midi bi température yi daañu varié diggante 34 ba 36 degré Celsius ay taw aussi nemmeeku nañ ko lu ci mel ni que ay taw yu xaw a takku waaye tamit yu gaaw taw yoo xam ne du yàgg fu ci mel ni que Dakar lañu ko nemmeeku fu mel ni que Thiès Saint-Louis Louga aussi ak Diourbel ak Kaffrine Fatick ak aussi Kaolack taw yoo xam ne dafay rek daal di sotteeku comme niñ koy nemmeekoo fan yi rek taw yu mel noonu lay doon yu ànd ak ay melax waaye tamit foofee ca Tambacounda Matam Kédougou Kolda aussi daañu fa nemmeeku ay taw yoo xaw a takku loolu moo nekkoon suñu météo du jour. ay ca tarkalla moo nekkoon météo du jour saa yi looy kof kofi nii. looy kof kofi. damaa yëg sama bopp ci tey kii de. ci lan. tey day taw. tey moom am na ñu ci mucc moom. ñoom njaxas point com moom mucc nañ ci tàngoor. yaa ngi tooñ de. comme que day taw tey. njaxas double point com.
waaw dawee ñu dal ci de waa mbay mi de waaw. Maman Aïssa am nga fi 45 photo nag boo paree dina nga ñëw fay ci amul problème. yëgul la xew. 45 photo daal jàppal ni pose nañ la ko fi. man sax naa te bañ nee na nelawul de nelaw ak a ñàkk ngërëm. naa bàyyi mbay demal toog sax. loolu mbay demal toog baaxul. mbay gànna mi ko wax sax muumatu ko. mbay demal toog. Mbaaru mbay am na borom léegi. fi toll nii kay mbay ngaakaa ko moom. ayca kon léegi ñu dem ci information yi. waaw xam naa tarkala de am na ni daal nu ma ko mën a expliquer waay bi dem na réew nag du yàgg. réew nii xaw ma réew gi kañ lañu gindikoo rek xool mi kallaw dàng nelaw ba tooxor fi non nelaw doon dinaa faroon mbir. ayca kon ma yëkkati tuuti na rek ñëw ci information yi. ayca sëñ Fall lan moo gën a fës ci xibaar yi. jërëjëf Moustapha ñu doore ko Touba regroupement des chauffeurs gare routière bu Touba démb lañ ko doon amal di naqarlu li nga xamante ni moo nekk seen garage ba muy ndox mu bari ak ay mbalit ak ay lëndëm yoo xamante ni daal jéggi na dayoo loolu moo tax tey chauffeur yi démb ñu doon ko ñaawlu ngir bëgg état bi taxaw ca ngir seen garage booba gën a mën a mucc ayib pour ñu mën fay continuer seen ab liggéey. ñu dem fële ca comme ni ñu koy waxee rek année scolaire bi 2022 2023 ay fan yu néew moo ci des ndaw ñi maanaam élèves yi ak professeurs yi dem ci école yi pour commencé waat seen am njàng Dakar Plateau démb lañ doon amal comité local de développement lañ doon amal démb sous préfet bi nag di ci xamal ne dinañ préfet bi sous préfet bi Djibi Diallo di xamal ke ne dinañ def le tout ba école yi nga xamante ni ñu ngi ci biir ndox mi dinañ leen génne ci nu mu gën a gaawee balay élèves yi di commencé jàngaat ci jamono jooju ci la syndicat enseignant bi di yëglu ginnaaw seen njiit lu bees li di xamal njiitu réew mi maanaam nguur gi ci digle yi nga xamante ni defoon nañ ko ci février ba la maanaam ñu tënkoon ko ba déggoo ci na ci taxaw ci nu mu gën a gaawe waaye directeur bi ñu dénk wàllu formation jàng ak jàngale bi mu ngi leen di dànkaafu di leen wax ne coow li dafa teel wax ji itam dafa teel nañu toog waxtaane ko ngir njàng mi du am benn perturbation loolu lay sàkku gàmmu le 8 octobre lañ koy célébrer xam naa nag ñoom ñëpp ñu ngi koy waaj tarixa boo dem rek mu ngi waajal gàmm gi bu baax a baax a baax a baax waaye bëri na yëngu lool ci réseaux sociaux yi fële ca Daara Linguère Daara dinaa ci ñëwaat Linguère Daara benn camion benn camion bu sëfoon phosphate moo fa daanu ba mu am benn moor ak ñaari nit yoo xamante ni am nañ ay gaañu yu xaw a metti concertation bi nga xamante ni concertation sur la vie chère bi président de la république doon amal démb moom déggoo na ca gars yi ba jox leen délai 3 semaines ñetti semaines pour ñu mën cee régler li nga xamante ni mooy problème mu askan wi li ñuy jooytu ci jamono ji ñu nekk point de presse Yewwi Askan Wi kii di Ousmane Sonko moom nag yëkkati na ay kàddu teg ko ci njiitum réew mi waaye itam wax na ci li nga xamante ni moo di projet Barthélémy Dias bi ñu doon amal fan yi ñu génn ak député yi nga xamante ni ñoo doon yëngal fële ci Assemblée nationale moom kii di Ousmane Sonko rafetlu na ko waaye itam di leen gën a ñaax ñu gën cee mën a nekk ne xam ne noonu la foofu ñu ko teg foofu la yamu ca nag patron de presse yi nga xamante ni am na ay patron de presse yoo xamante ni dal na seen kaw démb waaye itam protéger na ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy doxal mbirum presse bi waaw ba pare kii di Ousmane Sonko tamit confirmé waat na maam li nga xamante ni mooy candidature am gën na ko faa fësal gën ko faa waxaat pour ñu xam ne moom candidat lay nekk ginnaaw yàlla moom Ousmane Sonko itam nee na depuis ba mu toogee nekkatul député delloo na li nga xamante ni mooy oto bi ñu ko joxoon ak passeport diplomate bi ñu ko xamante ni joxoon nañ ko ngir li mu nekkoon député loolu yëpp delloo na ko ndax moom xam na ne nekkatul député loolu moo tax syndical du secteur primaire ñoom doon nañ amal démb ab assemblée générale d'information bi nag ñu ngi ko doon amal démb ci lundi ji grève bu toll ci 72 heures tey ji lañ koy door li ko waral nag mooy seen ay payoor yi nga xamante ni dañ ko bloqué moo waral ñuy def seen grève boobu conférence de presse bi nga xamante ni député Benno Bokk Yaakaar yi doon nañ ko amal démb ki nga xamante ni mooy président du groupe parlementaire bi di maître Oumar Youm moom démb yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ni mu ngi xew ci Assemblée nationale maanaam acte yi nga xamante ni opposition bi doon nañ ko fa amal moom ñaawlu na ko waaye itam yemu ca dal na ci kii di Mimi Touré mi nga xamante ni def na ab sortie
ci fan yi ñu génn sortie boobu nag moom mu ngi koy ñaawlu ndax nee na bala muy def sortie bi dafa waroon a envoyé joxe lettre de démission waaye ba léegi nii moom li mu jàpp mooy Mimi Touré mu ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar parce que joxeegul lettre de démission bi nga xamante ni ci lañ mën a xamee ne moom génn na ci parti bi loolu moo gën na fës mu savoir ci xabaar yi. xabaar yi. ñu njëkkee ko ci dëkk bu sell bi nga ne yow. waaw dëkk bu sell bi maanaam gaaru ceer bi. sëfoor yi ñoom dañoo. wàllum tàggat yaram amul wàllum tàggat yaram te daanaka. tey am na waaw ndax tey Sénégal day fubal. waaw équipe bu mag bi ci réew mi di ci àdduna mu mondial àdduna bi. dëgg yàlla mooy équipe bu mag bi de. Sénégal la fi man mooy équipe bu mag bi. dëgg yàlla ku ko am doo nelaw de wax dëgg yàlla. ah. xam naa daal champion d'Afrique. temps yi daal moom futur champion du monde. waaw man kay bañ ca génnee Matar balaa génne sama xel ci kii fay. doo nag doo wax jàmm doo doog seen kër nag yow nag baax na. Matar ba ndaanaan la de. mais nañu leen ndaanaan la mais Alioune Cissé ndaanaan la nañ leen jàppale rek gën leen a ñaax. ñun xam nga heure bu ñu amee confiance rek ci sunu mbir. sa waay nag sa waay dinaa ci ñëw. Alioune Cissé ñu def confiance ñu. mais amul problème nañ ñaan rek. Macky daal xam naa ne bëggul suñu mbégte daal. njort naa ko nag. Macky yaakaar naa ñun ñi la bëgg ñuy wëru mbégam waaye wëru suñu mbég. Matar nga xamante ni. xaw ma foo nekk di ma dégg nag jour bi gars yi ñëwee. ñi wax ci trophée bi jour boobu ñu koy feete jour boobu la Matar programme coupe du monde. commencé cee wax nag. ndeysaan. mais continuité la rek. xam naa daal li leer ba leer moo di. mbir mi moom am nag pàccoxoo fi mu toll tamit. waaw xam nag pàccoxoo de. Matar tegg nañ ko fa mu ne woon waaye. tey lu bare bari ci wàllu sport fi mu toll tamit nii yow sëñ Fallou. équipe mag yi ñu doon xaar ci score yi mag yi. ñu bari fi ne dañoo am problème. ñoo lajj. xaw ma nag championnat yi moo sonal seen sori xaw ma. parce que daanaka teg gi lañ ci teg. amul benn dañoo noppaluwul. lu mel ni Angleterre moom daa mel ni seen défenseurs yi fi ne moom nekkatuñu anglais moom daa mel ni moom fan yii moom dañoo ndeysaanu lool ndax ndeysaanu weesuwul di encaissé ay bidon xaw a takku tuuti. Allemagne it comme noonu que saak nañ leen xamee woon ci 8-0 yaak nangam ya daa mel ni ñoom fi ne dañu ko able xaw ma fu ñu able 8 ak yooyu nag. Sénégal dina football 14h30 moom ak Iran. football lañu wax nag Iran la guerre ba xewoon na wala Irak. damay leer football lan wax football. Irak waaw ñoo bokki maam rek. ñoo bokki maam. football lan wax ñun geeruñu de na leer bu leen mboxoñu suñu suur yi nag boole gi tamit. 8 kilos la daa mel de. waaw. maam doom supporter. non njort naa ne amul supporter nag. non du gis conférence de presse bi Aliou Cissé doon def. lu mel ni Libye ak Mali ñoom dañoo rapporté seen max yi xaw ma nag lan moo ko sababagum ñoom it dañoo rapporté seen max yi xaw ma nag exact lu tax mais nag war nañ cee bàyyi xel. Angleterre bi ma doon wax démb ak Allemagne dañoo mujj témboo ñetti bal moom li ma la wax ni la nee naa Allemagne ci seen 8-0 yaak yooyu daa mel dañu ko able waaye Angleterre it seen défense bi ñu leen xamee woon daa mel ni ñoom it dañoo xaw a am ay kalaw jamono bi tembe xaw ma nag nu mu fa demee noonu xaw ma ñàkk a noppalu gi la xaw ma même Maroc ak Mozambique moom it démb tamit c'est la même chose dañoo rapporté seen max yi ñoom it xaw ma nag équipe bu africain yi luy seen i jafe-jafe ba jamono bi tembe ñuy kii léegi li ci dolli ko mooy ñu ñaax sunu gaynde yi yàlla may leen ndam ci max bi coupe du monde bañ dënmalit yàlla may ñu ci ndam ba ñu di coupe bi waaw ñoo ngi koy ñaan te président de la république bu dee yaa ngi may dégg mbaa ku la dégg Maxtaar ba na delsi soxla nañ ko de waaw ñun Maxtaar na delsi Maxtaar na delsi waaw ki ñu tànn maam waxuma joueur sax mais en même temps Idrissa Gana Gueye démb la doon féete moom it 33e anniversaire moom it Idrissa Gana Gueye démb la ko doon féete na ko gars yi ñaanal mu gën a gudd fan gën a wér gën a man li muy def muy bal bi moom jàmbaar yàlla gën ko cee may teranga gën ko cee ubbi bu baax a baax moom Idrissa Gana Gueye tarkalla yàlla nga ko yàgg a féete Gana aw góor en tout cas daal ñun équipe bi ñu yor waaw àdduna gis ma ci luñ ci mën tëjal non kenn mënuñu moom waaw gaa fekkee football rek am nañu ay joueurs de waaw am nañ ko de moom te njort naan ñi fi nekk ay professionnel la am nañu ay joueurs waaw man namatuma Messi namatuma Neymar non ñooñu dañuy xaar ñooñu dañuy xaar ay Lewandowski ak ay Cristiano Ronaldo yëpp namatuma leen ndax gone Aliou Cissé yi ñooñu dañuy xaar ba Ligue des champions wala champion ay Kaan ak ay Toldo ay xeet yooyu namatuma leen ndax Edouard Mendy waaw namatuma ñooñu ndax Mendy Sénégal la dëkk di waaw ñoom laa war a faral namatuma benn coach nag ay Pep Guardiola ak ay Luis Enrique temps yi bi ñuy ñëpp a ci am ndax Aliou Cissé bi ñuy waaj a joxe ballon d'or waaw
Benzema kii Sadio Mané bi ñuy wax noonu. da ngay gis sénégalais yi des fois di esthétique Benzema naan yaa ko mérite yaa ko yeyoo. non ma Benzema ne leen même bu ko yeyoo sax war ngeen am complexe di esthétique ngeen ne moo ko yeyoo. xam nga ndax man seen doomu réew moo soxla. yow Fallou man Royal laa faral. mais Benzema man gisuma lu tax ñu jox ko Ballon d'Or. wallaay yow man yow ñoo bokk na fi. xanaa kay buñ sukkandiku ci dër bu ñuul ak bu xonq. Benzema méritowul Ballon d'Or. am na ku ma ci doon weranteel nee naa parce que bu dee football la. Sadio Mané moo ko dàq def Benzema. du question li mu dëkk Sénégal te saison yi. te saison bi li Sadio Mané def. Benzema defu ko parce que Benzema jëlu coupe du monde jëlu coupe d'Europe. doonte ni amagul Sadio Mané moo jël champion d'Afrique. ba pare yóbbu équipe am Liverpool fu kenn foogawul. ba pare def ay actes ci football loo xam ne nit defu ko. deuxièmement bi mooy jël meilleur joueur Afrique jël meilleur joueur Afrique Sadio Mané ni muy footballee Karim Benzema di taxaw ci kaw doonte ni ma Royal laa faral de mais am dugal rek la féetewoo. Karim Benzema wàccu ci militaire jëli bal ak ca kaw. dimbaliwul défenseur Sadio Mané moo dàq football Karim Benzema. non bokkuñu loolu moom na leer bu ñu ko waxee nag gars yi dañu jàpp ne leen la mais Sadio ko dàq. non xam nga Moussa ñun boo gisee tubaab bi à chaque fois muy dox suñu mayen parce que ñun dañoo am problème mu fier ci suñu bopp. dañoo war a fier ci suñu bopp ñun dañuy war a dooleel suñu nit. mais ñun ñoo koy xeex dem dooleel jàmbur. waruñoo dooleelu jàmbur nag te bàyyi suñu réew mi nag. loolu mooy problème waaw Sadio Mané daal moo gën a mérito Ballon d'Or bi man dogante ñi nag Real mooy sama club moom mais Sadio Mané ko gën a mérito wax dëgg mais dañ lay jaay maanaam nit Sénégalais li problème mooy ñoom dañuy dund ci biir dund gi maanaam di la jaay damaa xam football. xamuñ le fait que ñu lay jaay ma damaa xam football seen fierté foofu lay génne. dem am fier ci Sadio ci Benzema suufeel Sadio Mané. yéen ñaar ñii de ma ngeen def sport bi kan. non sport moom surang man dama ko yàgg siiful moom sport moom koo xam waaw mais nag li leer ba leer mooy fi ne boo xoolee ñi ngi ko doon tëkkaleel ñëpp Sadio Mané moo leen gën a taxaw ci saison ren bii nii ñëpp waaw moo leen gën a taxaw ci lépp nag xanaa kay dañ naan der bu ñuul ak yooyu la ñu wax rek xam bi mu demee duñ ko xëccoo année passée dañ ne du ñëwaat mu ñëwaat dafa dellusiwaat te bi mu dellusiwaatee la gën a am doole comme daaw xam nga daaw mën nga ne sax taxaw na ay 3e position ay 4e position mais tey dafa ñëw xëccoo première bi taxaw ci ñu xañ ko jox ko leneen ba pare ñu joxe classement bi yóbbu ko ci suuf nga xam ne lii nii da lay wan ne dëgg teem bi mu yor ñi ngi ko booleel ñoom ñëpp moo leen mu lim defu ko maanaam teem bi mu yor la rek waaye jël champion africain xanaa doy na sëkk titre wax dëgg yàlla doy na ko sëkk nag aja kon ñu jàll ci gare routière bi nekk Touba waaw ñoom ndox lañ sonal ñoom ak wàllum éclairage public ak mbalit ma nekk seen kii ba léegi ñoom juuti ñu dagg ci seen kii yooyu noonu ñoom ci seen garage yi loolu lu mu jëriñ loolu moo tax ñuy sàkku état dafa taxaw ci loolu fu mu jëm loolu ci état bi la jëm juuti kay moo marché yam ak maanaam ak yooyu ñuy dagg noonu boo génnee ci bureau yi noonu wala loolu mooy moom loolu fu mu jëmoon juuti moom non damay gis oto bu yebee nga ñëw joxe ticket ci bureau bi yëpp ci la bokk léegi pourcentage la day am loo xamante ni léegi ñoom nan dajal loolu def rek seen garage bi bàyyi ko jëru xuloo di du ñoo am seen xaalis déedéet bu ko état defar du nga demal seen bopp non xam nga dafa am loo xamante ni yëfu état la am loo xamante ni ñoom seen warugar la muy dagg juuti bi ñuy dagg juuti léegi nañ gërëm lanka dagg ticket nag loolu jëmul ci seen kees ñoom chauffeur yi mais da ciy am pourcentage mais ñoom ci boppam dañoo war a soxla comme tey nit moomee këram rek di fay kii impôt noonu la demee fay impôt bi nga am waaw damay laaj noonu la demee rek xam nga tey fay impôt bi maanaam mën na la permettre tey boo soxlaa dara ne état war na jël léegi gis benn paa boo xam ne man ceeb du ma mës a fekk sama kër du ma fay impôt de siisu waaw parce que ñoom jàpp na ne ceeb rek de man daal li ma ci duggee mooy nan defal seen garage est-ce que garage mas na am éclairage public bañ ko defaree ba léegi en tout cas ne lëndëm gi sonal na leen daal maanaam ak tëri yu toj ak territoire yoo xam ne organisation bi daa baaxul moom garage moom organisation bi baaxul moom xam naa nag dañuy bàyyi ba jëyee am nag ñu doog a jóg ñu ngi alerté de non dañoo war a teel a jóg seen bopp ndax fi ñuy jaayee ak territoire tëli bi dafa sorewul apprenti mën nañ chauffeur mën na wàccee clients yi apprenti oto bi pour dugal ko ci biir garage bi ci fi mu war a rangajee mboxo ñi ña fa nekk su boobaa nag c'est trop tard waaw boobaa c'est trop tard bu leen ko xoromal de yéen bàyyi leen ko xonxam bu yàgg bi yaa ngi dégg su boobaa nag dañ naan nag wala nag su boobaa problème am organisation dafa amul moom gaa ma wax ko tudd moo tax ñu ngi koy sàkku rek nañ ko sàkku ñu jël leen ko defaral acca ñu daal di kii gars yi waaw xam naa li ma ci wax rek mooy dañoo njëkk yuuxu waa marché Ocass waaw mais ñoom itam jar nañoo kalaw yaat na daal waaw yaatu na lool parce que tëli moom gis nga mën nag bu fekkee dëgg mel ki jiite commune bi nag wax dëgg yàlla dañ ko fa jëlee waaw marché Ocass waaw yow loolu am marché la wala ab tali la non am na tali bi jëm njóobentaay dañ ciy lal
non tali moom dee na moom. ah bien sûr parce que teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci. dama jëlee lal ga waaye boo fa jaaree borom pus-pus yi léegi moom koo ci gis ay bot la yor. luy bot dafa sàmm sotti bot dafa tilim yooyu nag. waaw suuf la fa nekk ci mbalit. léegi moom marché bu moom am na ñoo xam ne ñaar mais nag Moussa da ci am loo xamante ni problème jënd buñ ko mënee am feneen. mais nag da ci am loo xamante ni xam nga bërëb boo ci liggéey yow da nga ko toppatoo yow dama war yow tamit. waaw léegi nu ñu koy toppatoo ñoom. mais ñoom mbalit moom man gis naa ko mais mbalit moom xam naa màggal gi la loolu moom mosu fa am. non loolu màggal bi la de. yow gëj nga fa. yow daa nga jaay njóobentaay yow xam nga njóobentaay. njóobentaay am naa fa ay est-ce mbokk. que marché bi am na ay poubelle sax. waxumay mbokk. non xam nga dafa am loo xamante ni. marché bi doo non war na am ay poubelle ci koñ yoo xam ne bu ñu ñëwee dem. non xam nga Moussa oto mbalit bi Moussa xam nga boo xoolee ni mu taqee nii jamono bi bu fekkee boobu moo fay mujj keroog bu fekkee ne li taqee yàggul de mot sax une semaine. maanaam dama lay expliquer benn affaire jaar njóobentaay nawet ak noor a ci am. non njóobentaay mooy fa ñu jaay jën yi n'est-ce pas. doo ma déglu ma leeral njóobentaay yow xam nga 28. déglu ma leeral xam nga 28. doo déglu ma leeral la maa lay déglu rek damaa xam ma déglu ma leeral ko non déglu ma bàyyi ko. boo ñëwee 28 waaw avant ngay àgg ca sens interdit ba ci station ba premier mbedd bi nga njëkk a jot te benn bi jëm Daaru Minam ci beneen côté bi ci yoonu suuf bi tëli boobu moo jëm tout droit ba njóobentaay boo jaaree beneen tëli ba lee moo jaar biir marché ba jaar ca biir dëkk ba continué yaa ngi dégg wax baax a baax noonu lay doxee léegi foofu nag naka jekk fal daa taxoon daa xatoon naka jekk man noonu laa ko xamee marché moom it amul organisation buñu teg ci axe amu fa marché occasion amu fa fu waay neex lan la lu waay neex def waaw mbalit fu la neex waay sotti fu la neex waay juub loolu nag da nga seen ku waasi jënam ba pare sotti ko fu ko soob boo waxee kenn doo tontu ci ñoom la ñàkk a tegu ci yoon nag mooy indi loolu léegi nag loolu nag commune bii moo ci war a wax bu dee am na fi dara bokk au moins ñun dañ ko dénk suñu bopp ba pare waaye toppatawuñu fu mbooloo dajee amul waaye nag ku sa sotti mbalit kër di taade moom ba yaakaaree fenn set moom nga dee ah yow fa nga nekk gën a ñu xoral ko ñu xoral kay bu marché ba seetu yorul mer dox leen jàll feneen nga abal ñu ma fa fekk année scolaire bi 2022 2023 ay fan yu néew moo si des élèves yi ak jàngalekat yi dellu ci école yi mais problème bi mooy maanaam école yi moom maanaam fitaa bari na de fitaa école yi waaw kon ndox mi ba léegi mi ngi ci école yi moom préfet bu Dakar de moom Djibi Diallo moom nee na dina ci taxaw balaa kañ la ko war a bi jàpp wuñ date bi exact mais xam naa ci xam nga nag gis nga nag suur réew mi nag côté yooyu la ma waxoon laay waxaat rek xam nga parents élèves yi ñu war a def wóor na maam Serap Fall école bu leen gën a jigee ku fa nekk bokk ci gouvernement bi ñu dem tànk ca ndox ma fekk la sa kër sottil la ko ci buntu kër ba bañ dund jafe-jafe naqar xam nga àdduna bu fekk am na loo xam ne boo ko dund doo comprendre jërul mars jërul xuloo jërul yàqal kenn dara tànkal say paani ndox yi baax rek mel ni ku projet woon rek ñëw sotti kooku ci buntu kër ba daal ko woon ginnaaw ni ko ñamal loolu ñu xool ñu def moo gën a gaaw école yu taa nawet ba léegi ba école bëgg bi nga tëgee jum boo paree xet ga mi am kenn du xam doo comprendre Moussa waaw am réew boo ko jiitee waaw xamoo la muy saf maanaam doo xam lu muy jariñ kon de moo ñu dal maam ñun président bi ñu yor maam ca dëgg xamul jàng ñun ban njariñ la ñu amal boo gisee ma ne xamul njàng ban njariñ la ñu amal parce que à chaque fois moom jàpp na ne ñun duñu yeewu te doo ruñoo yeewu moom loolu lañu jàppe ñun waaw pourtant ñoo gën a yeewu de te li tax mu jàpp loolu wax ko nee ko ñoo gën a yeewu ma xool kaas boobu man ba xam dara amuñ kaas bi baal ma ñëw lu mu wax bii wala bii léegi te li tax ma wax loolu mooy tey Moustapha bu fekkee yow aca rapidement wax boo yoree doom génne ko réew mi mu dem jàngi buy faju génn réew mi dem faju ji lépp loo xamante da koo bëgg ci njariñ rek yow mi jiite réew mi sax boo soxla woon tey benn entreprise boo war a tabax fii xam-xamu jàmbur ngay jëli indi à chaque fois li sa intérêt mooy maam yow école yi daal warul dox moom parce que du la itteel lu tax du la itteel mooy amul la njariñ yow gisoo ci sa bopp te loo gis sa bopp daanaka moom fu mu jàngee moom ci réew mi la jàngee moom fi nga daan fayale école moom ci réew mi la jàngee waaw nag yow moom réalité Sénégal moom war na koo xam war na ko xam ndax dund na ko waaw parce que moom ci réew mi la jàngee dund na jafe-jafe ñam na ko mais politiciens yi askan bi yeewu arrangé wu leen ñun de nelawul moom système bi fi nekk système bi danañ yeewu nag bu neex non système bi fi nekk moom bëggul askan bi yeewu mais ku ñu yee ñu yeewu ku ñu yeewu ñu yeewu c'est que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ñoom suñu éducation dox suñuy école dox arrangé wu leen li tax arrangé wu leen mooy bu suñuy école doxee suñu njàng bu doxee ñun baadoole yi xëy na
ëllëg mën nañoo jiite te ñoom loolu du leen arrangé li leen di arrangé mooy ñun ñu nekk ci suuf suñu niveau du baax waa kay suñu niveau du baax du ñu mën a diriger léegi ñoom ñu jël seen ay doom yóbbu leen ñuy dem jàngi ëllëg ñoom ñooy ñëwaat ñooy diriger waat bu dee usines yi ñoom ñooy diriger bu dee gouvernement bi ñoom ñooy diriger leneen lu mu mënti doon ñoom ñooy ñëwaat ëlbatikuwaat di ñu jiite waat ba pare yow da ngay imaginer école publique école yoo xam ne daanaka bu école di tijji inondation am na ñoo xam ne dañuy tijji dañuy dem jour ouverture après ñu dem toogaat di xaaraat ab diir école yi set pour ñu mën a toog jàngaat bu ñu jàngee tuuti grève yi commencé waat ñu grévaat tuuti demaat ba année scolaire bi des ay 1 mois 2 mois ñu accéléré ko daal di indi examen boo xam ne daanaka jàngoo dara année bi yëpp jàngoo dara nga ëlbatiku ñoo defaat examen ñu naan résultat yi baax naam baaxul ñii dem université année scolaire yi léegi day duggalante ñii bu ñuy jeexal seen premier semestre moom la ñeneen ñi di ñëw ndax boo xoolee ñi nga xam ne amoon nañ bac daaw seen année scolaire université jeexagul léegi ñi nga xam ne am nañ bac ren ñi nga war a demaat mu nekk année scolaire yoo xam ne dafay duggalante njàng moo xam ne du jeex léegi ñoom le temps que ñun ñuy toog suñu doom yi di toog di njàng moo xam ne du jeex ñoom seen doom yi dem nañ ba jàngi nañ ba raw suñu doom yi bu ñu ñëwee nag ñoom ñooy nekkaat ci kaw di diritewaat di doxalee na seen waajur yi doon naxee askan wi ñu ëlbatikuwaat ñoom tamit di ko continuer di xam nga réew mi Macky Sall Macky Sall ku ko waxoon di avant 30 ans di nga jiite réew mi du ko gëm ndax boobu am njàngam normalutul moo gën a xam ni ñun yeewu nañu nelawutuñu moom na ko leer yàlla ni nguur gi yàgg day jeex na ba noppi sax day jeex nguur gu dugg yàlla saxut na ko leer nañ ni midi kon bu jàppee ñun ay naxa lan day nax boppam moom mooy naxa bu mag bi mooy nax boppam de ñun yeewu nañu ci démb tey doo ko ñëw parce que yeewoo taxoon ñu fal ko léegi nag comme dañuy jaay ko ak yeewute nag dañ koy wàcc teg moromam jëru xuloo adduna bi Sénégal gi nga moom nga war a def liggéey boo xam ne boo fi bàyyi ko 50 ans ñu lay fàttaliku sa jëf ju rafet di fàttaliku sa man ak sa manoore nga bëgg fee bàyyi loo xam ne fii ak ba yomal xam ci tusbaar boo gisee turu Macky sax boo ko déggee nii kii lim soxal bi tàng loolu baaxul naa la bàyyi nga daal di doxal incha allah rabbi ñu jàll feneen rapidement wala surang ñëw ci waaw mais li ma ciy dolli rek mooy que ne ñun Sénégal tout le temps dañuy wax ci affaire tardement te li ko war a lépp mooy nguur gi nga xam ne moo fi toog comme ni nga ko waxee école yi tout le temps dañuy gis ne léegi nu nawet gën a ñëwee day gën a nekk ci jamono boo xam ne nii inondation yi day bëri ba pare ñi nga xam ne nii dañoo amoon problème mu kër dañ leen jël yóbbu leen ci école yi kon école yi jàpp naa ne war na am beneen taxawaay bu ñu ci def boo xam ne nii waxuma la tabax nii rek waaye war nañ dugg étage war nañoo toll ci étage école yi nga xam ne léegi duñu amati benn problème mu jàng bu fekkee lu jëm ci wàllum terrain yi ñu football yooyu organiser ko ba nga xam ne nii yi ñu foyee ndax tàggatu day am ci école mën na ko wax te doo wax tàggatu ñu fexe leen ba programme bi ba nga xam ne nii ndox mu foofu du fa taati ndox mu ñëw day am day dem du fa taxaw te itam ñu fexe ba képp ku jiiti Sénégal nga bañ a wax ne sama njaboot moo ma intéressé fexe ba réew mi intéressé la fexe ba doomi réew mi mën a jàng doomi réew mi mën a tekki ëllëg boo ne sama doom yow doomi réew mi sa doom la parce que boo xasee nekk président rek waratoo wax naan kii sama doom la kii du sama doom doomi réew mi yëpp da nga war a jàpp ne sa doom la da nga leen a war a taxawu kem na ngay taxawoo sa doom yi président de la république Macky Sall tey père de la nation bu fekkee waaw moom dañ ne ci réew mi la jàng yi léppam ci réew mi la kon tey yaakaar naa ba mu ñëwee waroon na am beneen taxawaay boo xam ne ni école yi dañuy gis seen bopp bu baax a baax ci wàllum njàng mi ñu fexe itam ba ñi ñi dénk wàllum njàng mi lépp loo xam ne ni lu ci war la nga fexe cee taxaw soo demee ba yow taxawaay ba nga xam ne war na ci yaa ngi koy dox te président jàppalu la ci yow nga démissionné soo ëllëgee dana tax kenn ku ci ne secteur bañ la dénk mën a dox ndax bu ne dénkee benn secteur tey bu fekkee tey ci misaal dañ ne Moustapha dénk nañ ko wàllum technicien léegi moom mi ngi doxal waaye ñim ci dénk ku mu wax dafa lii nga bañ su demee ci PDC wax ko bañ bu démissionné bu ëllëgee bu ñu fi tegee keneen bu démissionné dana dem ba kii nga xam ne mooy ndey mbéll gi dana xool programme am kat moom lan mooy war a soox gi bu fekkee ki ñu dénk wàllum njàngale mi yow dafa am ay dimension yooyu dox ngir sam njàngale gën a jëm kanam naka la élèves yi kenn ku ci ne dem ba naan ay déguisement leen leen la solal ngir bëgguñ kenn ku ci ne dem ci école bi ñu naan kii dafa am ak kii dafa ñàkk ngir ak toloore bu fekkee ñooñu itam taxaw ga leen war a taxaw dafa des yaakaar naa président war naa xoolaat aw nekkinam ci réew mi fexe ba lépp lu ñuy joytu daal loola jéem a saafaro tey yaakaar naa mu ngi ni danañ ci àgg ci kanam 3 semaines yi ñu wax ne danañ ci taxaw ngir jafe-jafe askan wi saafaro
ñaata année. 45 semaines laa la wax. di du saafaraw 45 semaines ba mu toogee léegi maa déggoo ma de. waaw 45 semaines du saafaraw. Fallou doxal. waaw ba mu toogee léegi ñaata waaw ci semaine. jamono jooju yow ko nag toog 10 ans non n'est-ce pas. waaw ah 10 ans kese. école kay le 6 lay ubbi. waxuma école de. ba mu 3 toogee semaines yi léegi ñu may nii ci lay saafara jafe-jafe yi 45 semaines du saafaraw doxal. ku toog 10 ans saafaraw jafe-jafe da nga ko saafara ci 3 semaines doxal dem. ci jamono jooju ci la syndicat yi nga xam ñoo ŋànk njàngale waaw ñoom bëgg di dànkaafu état xam nga tamit nag mbir mi boo tabaxee état surang yaa ngi koy wax ñuy jàngale bu ñu leen fay du jàng mbir mi li fépp a métti fépp a métti waru yàlla fépp a métti parce que sëñ Saliou xam nga Moussa yaa ngi jooyam ndox syndicat yi am na ñoo xam ne fi ne ba léegi nii may waxee boo demee seen xaalis kenn fay leen ko léegi lan mooy problème man moom leçon bi may jox jàngalekat yi waaw maam ci seen grève yi ñu yor nii waaw maam loruñu état bi askan bi la ñuy lor déet Fallou nag kaay baal ma ñëw maygale askan bi la ñuy lor léegi nag ñoom ñuy jàngale ñu ñàkk leen a fay wala joxuñu leen seen ay ndàmpaay yi nga xamante ni moom lañ digle woon ak ñoom yoon la ñu naqarlu ko mais man pour man bu ñuy grève bu ñu bloqué cours yi bañ a dem defi cours man jàpp naa ne war nañuy mën di def cours bu examen jotee wala bu compo jotee bu ñu defee compo pare ñu bloqué note yi man jàpp naa stratégie boobu moo gën mais le fait que ñuy grève élèves yi war a xëy jàngi ñu toog seen kër année bi di dem ba mu des 1 mois 2 mois nga bëgg a ñëw engagé lépp boole ko jox ko élèves bi mu jël ko loolu niveau de fa du sotti déedéet voilà man li ma gëm mooy bu fekkee ne ñoom déggoo comme que déggoo am na ci état bi na def li nga xamante waxoon na ko gor ci wax ja comme que moom moo ko accord yu mu tënkoon la février moom ñoom ak moom na ko def bu ko deful bañ toll ci grève ñoom nañuy jàngale bu ñu demee ba def compo ñu bloqué bulletins yi bañ koo génne tant que defuñu li nga xamante bëgg nañ ko mais kantaan nag ñuy toog bàyyi élèves yi war a xëy li jàngi ñu toog seen kër seen niveau yi di gën di dellu ginnaaw loolu moom nekkul bonne stratégie boo xam ne am na solo macha allah tey wax nga waxi picc kaja doxal feneen kaam arkalla noonu la am na solo su waayees gàmm boole ko not gàmm le 8 la la 8 waaw mais Moussa Wa man gàmm le 8 la mais dafa am ay polémique yoo xamante ni polémique c'est-à-dire ma am ay wax yoo xamante ni maa ngi koy dégg ci ndaw ñi duñu ay murit duñu ay tiijaan ci sama xam-xam bu gàtt pourquoi ma wax loolu mooy man jàpp naa ne bu fekkee yow murit nga wala ngay tiijaan am na noo mën a taxawee ci yenn langage yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di wax yenn mooy daal yenn mooy influenceurs yi voilà parce que c'est-à-dire maa ngi dégg ñi naan championnat jeex na coupe du monde bi moo ci des mu jur polémique bu bare ñenn ñi di waxe fii ñenn ñi di waxe fii parce que wax bu ñaaw man heure bu jógee du ma la dëkkale murit du ma la dëkkale tijaan xaadir laayen foofu du ma la dëkkale fenn parce que damay xam ne lu ñaaw dëkkul ci kër yooyu bokkuñu ci ndawul iblis rek parce que très bien parce que damay jàpp ne man lu ñaaw dëkkul ci kër yooyu kon bu fekkee ne ay ndaw lañ nag jox ay xale yu ndaw ñooy taxaw di fooyee tarixa yi ci biir réseaux sociaux yi mu nekk lu ñaaw loo xamante ni maanaam xam nga Fallou Mbacké Touba dañ leen xamalut rapidement rek laa la ci doxal xamal gis nga surang nit kenn du ni ko ab dof kenn du ni ko yaa moom xew rek naan ko ci nga bokk gis nga baadoola xamul yeelaa ki wax ji man baadoola laa ko jàppee parce que nekk baadoola mooy juddu nga ba làq 30 ans kenn xamula famille bi nga bokk sax am na ñoo xam dañu naan kii ndax doomu diw la am déet nga dugg ci lu mën ni TikTok même pas 1 an wala 6 mois adduna ñëpp di la siifur boo dee baadoola doon doomi baadoola doo comprendre action yi mu demee da nga jàpp ne loo war a wax war nga ko wax loolu mooy problème bi loolu mooy jafe-jafe bi léegi man noonu laa ko jàngatee gàmm Serigne Touba ku ko njëkk a def ci Sénégal amul pour mu leer gàmm laa wax de ba muy dajlu mawaahibu ak gis boog miimiya booba fii Fall kenn talu fee tant na da ngay tantal yonente bi alayhi salaatu wasalaam na leer Serigne Touba ba muy rendi ginaaram di ko gàmmale yonente bi di ko màggalee booba kenn defu ko fi na leer dafa am loo xam ne nag man li ma la wax rek nee naa la baadoo la xamul yàlla man moom du ma ci mën a sori ndax comme xam naa li ma xam keneen xam li ma xam jëru commentaire jëru ko bu coupe du monde bi jàllee kenn ko ne tëjee sa saison maa nga denc say sóor mba xam bu coupe du monde dese déen da nga fubalam de ba mu mittee ba mitt la wax ba tar dama la wax benn affaire waxuma ngir lenn mais damay wax loo xam ni lu sig la yenn ñi rek barke Cheikh Ahmadou Bam ba mu taree ba tar fii nii ba bu nguur taxawee ni bu fi kenn def nangam màggal Touba rek fam xanaa boobu kon mooy championnat mag mooy coupe du monde mag bi xanaa kon la moo teewoon yeneen ñi ñu war a gàmm ñu gàmm seen gàmm ndax booba wax jotutoon lam moo tax léegi ki nga xam ne mooy président FIFA bi daal di bloqué masque yi bloqué coupe du monde bàyyi championnat la muy daw lan moo teewoon boobu ñu génn wax ni coupe du monde bi nañu ko bàyyi mu daw xam nga dëgg juróomi nopp li ma la wax rek baadoo la xamul yelaa man foofu laa considéré parce que moom ñi mujjee judd ci la bokk kon am na loo xam ne du débat
te dégg naa ñi faral di ndamoo benn at gis nga loolu nit du ko def ay man amul lu muy tiit amul lu muy ragal te barke Cheikh Ahmadou Bamba ñoo xam ne 30 secondes boo ko defoon ci ñoom ñu yóbbu leen hôpital fët te duñ gis lu leen dal nañu bàyyi yooyu amul importance nit bu nekkee influenceur li ngay wax ñu la déglu da nga war a xam li ngay wax lu mu doon di fas yéene yor doon jeegu puso te bañ a nekk jeegu bu lañ set mais ni mbuqoo rek sax mbuqaay rek jàpp ni yow lu ne sa xel war nga ko wax ak dof mënut a romb loolu point barre murit ak tijaan ak xaadir laa ñëpp benn waaye Sëñ Tuubaa ba muy gàmm kenn gàmmul Sëñ Tuubaa gàmm na ci réew mi gàmm na bañ ko yóbbu ci tukkeem waaye fii ku ñu yóbbu ci tukki la yóbbu sa njaboot nga wax doo fa tara tanta yonent bi alayhi salaam loolu mooy l'essentiel bi nan bisimilah doxal Moustapha li ma cee doole mooy que ne Sëñ Tuubaa li mu am na ko suñu borom subhaanahu wa taala moo ko may te moom wax na ko ilay xaadalaa ma lam yakun wala yakun li mun gi nii doomu aadama dañu war a yeewu xam nañu am mooy lan Sëñ Tuubaa ak Sëñ Alaaji Malick genn càllal la fi ñu doon ne boo demee cosaan da ngay gis ne da ngay dem ba fi ñu bokkee ñoo bokk maam maaram waaw fi ñu bokk maam maaram lépp day fay kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ war nañoo xoolaat communication bi nga xam ne ni moom la ñuy jàllale ci TikTok yi la ci aju am na ci ñoo xam ne dañuy jël benn baat maanaam lañ koy wax mooy aj mbir ma léegi nag keneen day ñëw jël mbir ma nag sànni ko foo xam ne ni nit ñi dañ koy dégg sax du bokk dañuy dem ba day mujj ak yàq seetlul Moustapha tey bu ñu aj màgg ñaata fan nga fay def avant màgg bari na tuuti ah avant màgg da ngay dem une semaine da ngay dem loo fa lekk da ngay fay loo fa naan da ngay fay fu wër tëdd da ngay fay Touba ñëwal 15 jours avant màggal wala 20 jours avant màggal boo lekkee fay yow la neex soo naanee fay yow la neex dañ lay sarax naan la kaay lekk ngir yàlla kaay naan ngir yàlla fa ngay lal di jaay yooyu yëpp an galaal dañoo boole ñaari gaam yu bokkul damay joxe waaw non surang dama bëgg mbir moom buñu ko jëlee rek damay joxe day xaw a pante waaw dañoo boole ñaari gaam yu bokkul Sëñ Tuubaa daal liggéey ba yàlla fay ko ñoom ñi nañ ci des nañ liggéey yàlla fay leen ñoom li ñu représenté ci réew mi def ko xam nga loolu rek mooy wax ji xam nga mbir mi acca li waral coole mooy ñi nga xam ne dañoo mel ne man di laal sama mbir mi tey wax li waral coole mooy sama genre gi nga xam ne jànguñu xamuñu ba pare bëgg a wax wala bëgg a boog rek nekk ci réseaux sociaux yi di wax parfois da ngay gis nit wax boo xam ne daf ko wax uniquement pour jaxase xam nga daaw am na ku fi génne woon benn son ñi dagg murid yi jël la leen ci neex dagg di posté tijaan yi jël la leen ci neex dagg di posté bi mu boolee clip bi yëpp dafa wax ni moom dafa wax ñii lii la ñuy wax ñii di wax lii xam nga ku nekk xëcc jëmale sa kanam neex na waaye mbirum yonent bi am na noo xam ne boo ko ci duggee rek da ngay réer ndax yonent bi kenn ëppalewu ci kenn amaana ñëpp ñoo ci boo ko yem gàmmu ñëpp ñoo koy célébrer man Kaolack laay gàmmoo ren mu Kaolack laay gàmmoo Diourbel laa daan gàmmoo waaye ren maa nga Kaolack kenn ku nekk ak na nga koy célébrer ak fa nga koy célébrer kenn ku nekk bu la neexee ne man maa ëppale ci yonent bi kenn xam ku nekk am nga droit def ko mais ku nekk na nga def boo defee la na nga ko sentiré nga defee ko sa morom def na mu ko sentiré mais bu kenn ne rek man maa ko moom yonent bi moom ñëpp ñoo si bokk yam dañoo xam ne gàmmu màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaw te yonent bi même borom sikki mi rëy lu jiitu muy borom sikki mi rëy ñoom it nee nañ gàmmu bi daal ñoom nañ leen classe ñoom moom jëruñu bokk ci xew yi nañ leen bàyyi non ci lañ bokk parce que ay jullit lañ ku dul jullit ci nga bokk soo déggee wala jëruñu bokk ci xew yi xam nga xew yi nga xam ne nii da nga cee boole nit waaye am lu fi ne war jamaa kay ñooñu ci xew yi lañ bokk xam nga maanaam képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah moom ci nga bokk maanaam mbir mi xam nga da ngay gis koo xam ne ngénte day xew ci kër gi wala ci xew ci kër gi déglu ma de surang kooku moo génne ñoom ñooñu laa wax waa wax lu fi ne war jamaa waa wax lu mbir ci mbir ni gars yi tuddee ñoom seen date anniversaire jabar dañ koy féete ñàkk fay dama romb loolu xanaa léegi lan moo tax ki tax ñu bind ñun bu ñu ne bi daala non xam nga mbir mi maanaam polémique bi li ko indi maanaam ki ko njëkk a wax man boog ki ma njëkk a suivre mu wax ko kooku maanaam li mu ci jublu ak li ci nit ñi jublu bokku mais boo nekkee ci réew mais boo nekkee ci réew léegi loo jàpp ne moom la jublu yow waaw bal ma ñëw ba pare danga ci ñëw kay mais boo nekkee ci benn réew boo xamante ni maam dafa am ñoo xamante ni maam du ñuy murit du ñuy tijaan du ñuy xaadir du ñuy laay man toujours ñenn ñuy wax lu ñaaw ci benn tarixa rek jàpp naa duñu dara man loolu laa leen jàpp foofu laa leen considéré léegi moom boo waxee loolu
maam ñi nga xamante ni dégg-dégg bu positif négatif la ñuy am ala kulli al dégg-dégg bu négatif la ñuy am dañ ciy profité challenge ci parce que gis naa jël juma jël si teg fii yooyu yëpp ay affaire de challenge la yoo xamante ni du yoon parce que yonent bi nekkalu fi Serigne Touba nekkalu fi El Hadj Malick nekkalu fi kenn ñëpp la fi nekkal yàlla moo ko yónni wàcce ko fii pour ñun léegi kon te ñun jàpp naa képp kuy jullit moom nga gëm gëmoo keneen ku dul moom le fait que nag Serigne Touba woote ne kaay leen ñu màggal kaay ngeen màggal ma suñu borom léegi ñu dem maam màggale ko suñu borom maam suñu borom Sëñ Tuubaa bu ko neexoon ne kaay leen màggal ma mais danañ màggal ñoo leen màggale ma suñu borom santale ma suñu borom le fait que ñun ñu dem santale ko suñu borom léegi nag loolu bu passé ba ñu war a nekk ci leneen nañ jàpp ne yonent bi moo xewle lan moo xewle maam ñun ñëpp ñooy booloo nekk benn say pour sant yonent bi maanaam màggal yonent bi Fallou gàmm gi du Tiwaawan kese waaw du Njaasaan kese déglu du Medina Baye kese gàmm gi yonent bi ñëpp ko moom Sëñ Tuubaa ba muy gàmm njaarim kenn gàmmut foofu laay ñëw loolu nag moo war a jeexal wax gi nag su jotee Sénégal yëpp di riir rek foofu laay ñëw ñëpp ko moom foofu laay ñëw te bu dee màggal gi Touba nga ñëw màggal doo dem fenn fu du Touba demoo Mbaba Gala demoo xam nga tey bu fekkoon li ma bàyyi xel daal mooy ñiy wax tout le temps ñoom peesi woon dara ci réew mi ba bëgg yëngal réew mi dama ni la ay kii non xam nga boo gisee xaar ma indil xaar ma tënkal la ko tañ dem bàyyi ko mu wax waaw mënoo jël ñuul ak weex di leen tolloo aca Fall doxal waa la ñu wax xaar ma tënkal la ko ñu dem xam nga tey lii nii buñu ci débaayee man boog sama bopp buñu ci débaayee jàpp ma ne Moussa moo tax ñu ci débat Seydina moo jàpp ma ne moo tax ñu ciy débat mais da ci am nit ñoo xamante nii ay porteur de voix lañ leen di wooye ci réew mi comprendre nga ñooñu heure bu ñu waxee bu ñu waxul yoon dafay jaadu nit ñi nga xamante ni xam nañ recadré waat leen comprendre nga bii mooy ñaari yoon mu wax 50 très bien bii mooy ñaari yoon très bien mais est-ce que du ñun ñu siy topp di ko waxaat ñoo koy may di très bien léegi nag recadré boobu xam nga lu ñu permettre maam ñi nga xam ne ñu ngi topp di waxaat comprendre dëgg-dëgg ne mbir mi nii la demee loolu moo waral tey yenn débat yi nga koy teg ci table pour ñëpp di ci wax mais bu kanta tey bu fekkee Moussa Fall rek jërut a teg ci table parce que mu xam ne li xew yow mii xam nga li xew mais dafa am ñoo xamante ni à chaque fois bu ñuy waxee wax nga ko léegi dañuy wax man sama fu ni ma ko sentir la maanaam léegi ci ginnaaw sëñ Fallou xeebalu ma kenn daraam lu waaye am ci suñ borom yéene na ko ndax man am naa ay doomi baay yoo xam ne sax ci waa kër Baye Niass lañ bokk te nee naa la suñu màggasee Touba mënu leen a xàmmee ko murit duñ mës a génn seen gémmiñ jëmee ko ci murit naka sudul noonu buñ ñëwoon fii toog fii mënu leen a xàmmee ko murit parce que dañ jàng xasida dañuy li murit def lépp dañ ko def xam nga loolu mali sacet bi waaye dama ñu la man sama wàllu bopp man barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nekk murit ba dee dem sawara moo ma gënal doon leneen dee dem àjjana am naa ci plein droit parce que loolu laa gëm li ma gëm laay wax dafa am loo xam ne nit du ko ay du débat gàmm ñëpp ko moom màggal Touba rek nga koy def aj màkk rek lay doon am na loo xam ne suñ borom moo ko seet ci jaamam def ko loolu boo ko nungul problème ngay am biñ fi tëjee max yi la moo teew ñu wax ñoom dañoo war a ubbi bañ naan coupe du monde bi am man bu ma déggee kon kay xanaa ñàkk doy la yonente bi foofu lay am nit ke bu dee gëm nga ko ta nga ni mooy sa lépp yow nga jàpp ni li indi tawat ki tax ñu binduñu kooku boo ko sant tudd ngir tawat kon yow bu dee ngay wax dëgg la ci yow du dëgg buñ xóotal débat bi kooku man nee naa la mbaam muy dox rek la man ba ma déggee sëñ Sidi Mokhtar ne bëggatuma dégg Murit ak Tidiane niñ di wax ba léegi nii bu ma waxee Murit ak Tidiane ci genre débat yi laa koy wax mais man gëmatuma yooyu sax man li ma gëm mooy ñun ñëpp benn lañ te loolu la ñëpp war a yàlla feneen loolu am sax mais daa am ñoo xam ne xamuñu yelaa ñoom xamuñu lu fooy métti Linguère daara benn camion moo fa chargé woon phosphate lan moo nekk di phosphate sax ci olof phosphate benn roche sédimentaire la en tout cas dañ ciy defar engrais dañ koy defar dañ ciy defar aussi ay produits cosmétiques benn nit moo ci ñàkk ba kanam ñeneen ñaar ñi moom gaañu bu xaw a métti mooy côté daara Linguère waaw déedéet waay gars yi nañu bàyyi sëf lu 10 camion yi danaa kan daa sëf tonne bu mu ak ngi dàpp ne bala ñuy sëf lu 10 surcharge nañuy xool seen oto yi xanaa xamoo yow Moussa sëf lu 10 moo waraloon bateau la Joola ni mu def bien sûr mais boo ko waxee loxo dem kii te boo xoolee année bi mu amee oto yi maanaam boo duggee ci oto yi bu feesee rek tëj nañ seen bunt maanaam respecté affaire bi dootul fees mais xoolal ay 2 mois nga ci teg maanaam nit ki daal bu yenoon la mattan nañuy jël liñu àttan doxal bu yenoon la mattan to camion dañu la nangami tonne lay sëf nangami tonne yooyu teg ko ci wala na ko yées mais bu ko ëppee yàlla sa bopp te nga def entretien sa tey oto en plus gis nga rond-point yi nii ñu koy defar war nañu ci xoolaat baax rond-point yu bare accès wul baaxul camion bu koy wër toj pono da lay yomb même boo ko tojul sëf lu diis mën ngaa dox diir po pono bay tojee c'est trop tard loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne ay damm laam ak lu ne xaj na ci te gars yi boobu ngi xel ate ñu dox feneen rapidement gaaw jiitum réew mi démb doon waxtaan ak ay gars yi nga xamante ñoo ŋànk wàllum économie yan gars yi ŋànk wàllu économie maanaam ñi féete ci wàllu ciment yeeg
wàllu Macky léegi mi ngi wax de. mu ngi waxtaan ak gars yi. dégg nañu 14 mois ko dese moo tax mu ngi waxtaan ak boo gars nee Macky rek mu ni bitim réew di waxee ci rek bitim réew rek mel ni ku ñu moom. da nga toog yi en tout cas daal nee na leen mbir mi dafa jàmp donte ni mu waxtaanagul ak ministère am sax mais nee na mbir mi dafa jàmp goo xamante ni may na leen 3 semaines ñu réglé ko. mais moom mbir mi bu jàmpee moom am na premier ministre na bàyyi premier ministre bi ak gouvernement bi wala moom daa bëgg déggoo li mu la ko nii nee na moom toogagul sax ak ministère am pour waxtaan ak ñoom mais jàmp gum jàmp moo tax mu dajale nit ñi dajale Amadou ba mu ngoon fa ak kee fafoon nu mu tudd sax Ablaye Fofana waaw daje woon ñoo nga woon fa léegi nag pour waxtaan ak ñoom ñu taxaw ci 3 semaines daal leen may nee na gàtt na lool waaye nag li mu bëgg mooy jërtu ngeen tëdd sax di nelaw taxaw leen ci taxaw gu mu gën a gaaw. lan moo jàmpal la. waaw xanaa kii déggu ma woon moom itam. wala ciment bi lan moo tax économie maanaam soxlawaay dundu géeg lépp lu nit ñi soxla rek. njaaykat yeeg lépp daal mbaykat yeeg tout. ba mu jafee ba léegi ba mu seeree ba léegi mu bàyyi ba heure naan dafa jàmp. loolu kay nga ma war a wax. kon da koy doog yëg. da koy door yëg nii. non da koy doog yëg. gis nga nag. mais nag Moussa ba léegi démb laa xam nga nag man wax dëgg yàlla man awma ay appartenance politique quoi. mais démb laa gis président de la république. maanaam am xoolu yërmande ci moom. non dafa jot. xam tax ma yërëm ko. parce que dama xam ne kii. daa sonn maanaam jamono bii mu toll nii bëgg na defar réew mi. mais mënatu koo defar c'est trop tard. lu séeréer laa lay wax nii. man dama koo xool démb rek xam ne kii. da nga koo xool ñeewante ko yow. waaw xam ne ku bëgg a defar réew mi la jamono bii mu toll mais c'est trop tard. su waayees ñeewante. wilaay parce que maanaam ñu ngi ko seqal. ñoo ko joxul àqam. mais vraiment nag man président bu jeexaloon mandaam daa nekkuma candidat man dinaa ko bëgg moom ci laa koy bëgg ba faaw. xam nga lan mooy man xam naa ne fi mu toll nii am naa xolu yërmande ci moom. xam nga lan mooy ngan gu naqari gunge bu sori defaru ko man dama lay wax ba faire 3 semaines bu ñu waxee ni mën nañ ko ci régler mënut a nekk. non dégg ma ne c'est trop tard. mënut a ne 45 semaines taxul mu réglé wu man ñu ngi maa la wax la du réglé wu. dégg ma ne c'est te trop tard lii nii Fallou. fii laa ko waxee bind ci ndox la. ba mu teggee baaraamam démb ba mu noppee ca micro la wax jëf faraas daal xiddim te bañ ci dem ba ñëw nga xool. ba xam non Moussa boo xamee nit maam kuy wax da ngay xam ne kii bëgg na. jamono bi xam nga mais président dafa weesu maam xam fa nga ko war a président bëggee. xam moo nga weesu quoi foofu yow ma bàyyi gars yi ci comprendre. commentaire yow Fallou xam nga président. ah xam nga président. da daan def bu waraan a wax day toog atum la mu du wax. lu xew ci réew mu ni patiral mel ni moom moo ñu moom. di dem ba biti réew di ko fa waxee jee. léegi nag fii lay toog semaine bi du wax na fi ñaari yoon. dina waxaat 88 628 19 dina waxaat 05 seen contribution 88 628 19 05. buñ ko bëggee wàññi buñ ko bëggee wàññi suba buñ xëyee mën nañ koo wàññi ndax comme ñoom ñooy teg taxes yi ba commerçant yi di yokk prix yi suñ teggalee commerçant yi taxes yi wala ñu wàññi leen taxes yi bu subaa lépp wàññi non démb moom loolu moom gars yi ci ñoom la daan nañu ko expliqué maam affaire yi fi muy jaar transport bi stock beeg yëpp ni muy wàccee ni muy egsi Fallou. mais loolu moom nee dañ jël ay ndaw yoo xamante ni maam dañ leen di former ndaw yooyu bokk ci ñi nga xam ñooy contrôler dañ leen mën a former 3 semaines. maam nekkul benn formation boo xamante ni da ngay dugal nit ñi ci classe de jàng benn kii la rek ligne la rek xoolal Fallou ama contrôler waa léegi lu ma la jënd ak jaay moom Fallou mën nañ laa xëy def Fallou du ma leen xeebal Fallou loolu la jëm ba jaay Fallou jënd ak jaay yombul ñoom taxi ci état am waaw 200 yi bi ñu ci gagné wala 300 yi bu ko nañ wàññiwoon teggi rek. 100 francs yi jël comme par exemple buñu ne kilo ceeb waaw 300 lay jar lépp a seer par exemple la bu ñu nee kilo ceeb 300 lay jar maam contrôle boobu mooy dox maam ku ñu gis ngay jaayee 350 wala 325 maam dañ lay jàpp maam ci domaine boobu lañ nekk ak yeneen secteurs yoo xamante ni pare nañ pour defar ko muy ciment beeg yëpp contrôle yooyu jël ndaw yu bëri man de ciment bi ñoo man moom bu fekkoon ni loolu dina nekk loo xamante ni dafay wëy man d'accord naa parce que ndaw yi am na ndaw ñoo xamante ni boo leen joxee métier jamono ji dina baax ci ñoom mais président de la république ci boppam man dama koo yërëm parce que xam naa li mu bëgg mën a nekk ndeysaan te bëgg na jamono ji mais mënut a nekk voilà c'est trop tard. xam nga boo ne ay taxi sa xeet dem ci ciment te nga ne ciment bi ci réew mi lañ koy liggéey taxi wartu mën a seer ciment wartu mën a seer. dëgg la ba naan ay saako 3800. mais nag ciment bu ñu koy liggéey ci réew mi. waaw affaire bi ñuy liggéey ciment nekkul ci réew mi de. dañ koy jéggaane de. mais dañ leen wàññi taxe bi voilà très bien. waaw bu ñu wàññee taxe bi rek li ñuy liggéey ci réew mi war na mën a si wàññeeku rek d'accord nag yow de waaw ñu dem waaye dafa am loo xam ni waaw état bi li mu ci gagné ci taxi yi na ko teggal askanam très bien. wax dëgg yàlla nag ñu wax ko te dund non fi mu toll moom. yërëm nga Macky daal yow dama xam ne wàññee taxe yi subvention xool yéen ma ne li ma koy am bëriwul de. man de mais wax dama dëgg xam yàlla ne dama koo xool. am xam ne problème. kii bëgg naa defar jamono bii. mais dafa wees mais dafa 14 mois weesu bëreetul très bien dafa weesu.
wóor na yàlla da ngay gis 14 mois nga gis ñeewantal gi mu am ci muy ndeysaanu c'est que problème mooy ba mu waree taxaw ci mbiri Sénégal da cee taxaw ndax ba mu toogee au lieu mu doon taxaw ci mbiri Sénégal dafa taxawoon ci mbiri tubaab bi mbiri boobu ngay wax rek ak mbiri boobu ngay waaw kay installé leen seeni usine ak seeni station ak seeni dem na ba fee supermarché am na benn réew nga xam ceeb bu sew bi daan dugg ci biir réew waaw réew bi nu mu tudd sax ceeb bi non jërul fi ñu daan jëlee ceeb bu sew bi waaw léegi tuxul gaa waxtu waa nga jeex tuxul ñoom bañ na ñoo dugal ci ceeb bi ci biir réew mi ndax la mais ñoom ñoo leen di jox engrais xoolal àll wàllu bi léegi maa ngi dégg président àll Saloum bi lu tee ñu bay bu ñuy dem di wax ak ñoom dañuy teg suñu condition ñun tam parce que ñoo leen di jox engrais waaw bi ñuy bayee ceeb kon ñun engrais bi nañ ko def ci dëkk bi bay fi ceeb président da bëgg defante nag nga barki démb yaa ngi dégg ñu génn ñaata côté nga am gi mais benn problème la am ci président waaw buy wax discours tàng olof la koy def buy diis bu saral oyofee français lay wax non français yi dégguñu olof ñun ñun Sénégal dégg def ñun lay jéem a naqari waaye président xoolal gis nga yàgg-yàgg ñu ngi lay xaaj réew mi doomu réew mi nga ñu ne doomu réew mi lañu allah ku leen jërut neexal jërut neng-nengal ba nga war a taxaw suñu itte daa jot da nga bàyyi nag ba jaan dem nga topp ci wati fay dóor nga jàpp ne jaan jëmam donc gisaat dugg na ci ba xam yàgg Moussa doxal xaaral ba mu noonu léegi daal tem gaay vaar ma nañ ko maam dama ne waaw président dana jamono ji bi ma koy gisee démb dama ko yërëm amul problème waaye yërmande baax na waaw kenn ko ci am parce que moom am na yéene defar fi mu toll nii mais c'est trop tard kenn du la waar doxal bu la waaree nga waaru rek lu ci mënta am daal ñu ngi koy rafetlu Yewwi Askan Wi démb dañ nañ def conférence de presse waaw ak kon Aliou aco Yewwi Askan Wi bu demee ba gis ne itam nit ñee ngi jooytu te jooytu yu bëri na mu taxaw ne day wàññi itam dañ koy rafetlu bu baax te xam ne def na la ko war yow ñaata yoon lañ fi wàññi te wàññiwut na ci boole di gis morso bu xonq nit ñi di jooytu di takk morso waaye na ndax bañ a sànni Yewwi Askan Wi doon nañ def démb conférence de presse Ousmane Sonko moom xam naa ne moom yàq na gars yi lu mel ne xeme moom comme ni ko gars yi faral di wax Sonko waaw moom daal bi mu noppee bi mu dikkaatee daa mel ni daal dikkee doore daal bi mu dikkee dal na ci président de la république ci gouvernement bi nag nee na moom dina ci waxaat waaw bu yees bi mu wax nee na dina ci wax daa jote ko daa bu jote dina ci wax li waral gouvernement bu bees bi ni mu ko defaree yëpp waaw moom xam naa moom borom xam-xam la Ousmane Sonko moom di lépp la xam waaw ba wax na ci projet Barthélémy Dias bi tamit ñaawlu na ko nee na dara yitteel loolu pokkar ñi li nga xamante ni mooy pourtant moom président moo ko doon défendre voilà beneen bi ci topp mooy maam la nga xamante ni Assemblée nationale député def nañ ko fa ñenn ñi di ko rafetlu ñenn ñi di ko ñaawlu moom dafa dikk rafetlu ko moom Sonko waaw après naan foofu ñu teg seen tànk foofu Sonko na daa pànk nag waaw beneen bi ci topp mooy candidat kii daal ñi ma defante kii pànk waaw beneen bi ci topp mooy ginnaaw bi mu cité ay quelques nit yoo xamante ni seen candidature am nañ ci ay galgal yu ci naraam moom fësalaat na ginnaaw yàlla man damay nekk candidat 2024 ak man mii sax dama ci boolaale waaw ginnaaw bi mu nekkatul député tamit oto bi ñu ko joxoon ak diplôme passeport diplomatique bi ñu ko joxoon joxe na lépp delloowaat na ko nee ndax nekkatul député waaw moom de loolu la wax man dama am ngor de loolu la wax de yow mii dal na nag waaw ci yenn patron de presse yi waaw waaye nag dal ci ñi nga xam ne ñoo doon dégg ko xibaar yi muy wax ñooñu moom défendre ne ci patron de presse daal waaw waaye dalu ci employé de presse yi daal waaw nee na ñooñu ñu ne yéen a yem waaye dalu ci employé rek waaw waaye employé naa bu ndaw lam wax ca naar maanaam li Barthélémy Dias wax ci rajo télé boobu moom da koo dikk gën a puus waaw moom daal Sonko daal xam naa ne daal am na ku koy dee daal parce que moom dafa jàpp ne moom daal mooy buurub nit ñi Sonko nag war nañ ko wax dëgg de comme c'est-à-dire moom dafa mel nag amut ko wax dëgg moom jàpp na ne daal moom bu ñëwee lépp lay xam lépp lay wax lépp lay def dem yow li wax loo ci mën a dindi yow loolu moo ci nekkul dëgg loo mën a dindi léegi lan moo tax mu dikk yow nakkite park yow loo ci mën a dindi léegi lan moo tax moom mu dikk maanaam dal ci président de la république waaw am na ci droit parce que loolu mbirum pouvoir de opposition ku bëgg noonu lay doxee mbirum Barthélémy Dias aussi c'est bon mais mbirum Assemblée nationale député yi nañ fa nekkew waru ko na rafetlu lu sa gis-gis lu sa gis-gis waxewu ma gis-gisu kenn kay sama gis-gis laa wax waaw léegi yow lu parce que man maa moo ko ñaawlu léegi xam nga moo ko ñaawlu parce que man jàpp naa ne Assemblée nationale bërëb la boo xam ne dañoo war a diisoo maanaam toog waxtaan pour tënk mbir mais jàppal fee tënkul dara mais léegi yow ma tënkal la balaa waxtu wee jeex Assemblée nationale benn point Farba Ngom laa nan ngay wootalee ku bokkul ci candidat yi benn point xam loolu xel nangu ko nan ngay ñelewee bañ yee la nga ni wii loolu tamit xam laa ilaaha illallaah waaye gi kanam
nan ngay nekkee ci ensemble di nelaw bañ yee la nga jóg-jóg woote te xamul la ngay woote lu mu doon loolu tax nañu fal leen man farlu ma kenn waaye dëgg moom gi dañ koy wax acca doxalal tuuti gaaw ñu doxal gaaw beneen bi mooy maanaam Assemblée nationale comme ni ma ko waxee léegi nekkul bërëb boo xamante ni pour man dañuy xëccookat yi li fa am mooy li fa war a am mooy toog waxtaan maanaam nit bu juumee du ma ne sax opposition bi ñoo juum mais ñoom ñëpp ñoo juum léegi bu ñëpp juumee man pour man boo dikkee da nga war a recadrer ñëpp moom Sonko waaw maanaam dafa war a recadrer pouvoir bi opposition bi ñoom ñu nekk Assemblée nationale ñëpp pourquoi parce que xamal leen ne nekkalu leen président de la république nekkalu leen fi Ousmane Sonko waaw léegi lan moo tax ñu fal président Assemblée nationale pour mu diriger waaw léegi lan moo teewoon ba pëcc ga amee ci ensemble mu teg rek la ko kaa kut boobu président am xam nga président amagul kee moo ko jiitoo nu mu tudd xaw ma nan ja président am waaw moo jiitoon plénière maanaam dafa nekk loo xamante ni Moussa Ba maanaam Ousmane Sonko porteur de voix la te bu léegi man ma leeral la mooy man président Assemblée nationale Sonko ci waxam Assemblée nationale la waxew man mi rafetlu naa ko te bu dee loo am nañ ko defaat rafetlu naa loolu man parce que mooy tax réew mi rek la mais xam nga problème Sonko ci kàddu nee na rafetlu na ko waaye li tax mu koy rafetlu bëggul ñu leen forcé dara ci ñu koy wate dafa bëgg lépp lu ñu wate bala ñu ko wate ñu waxtaan ci kenn ku ci ne xam la ngay wate mooy lan parce que nee na dafa gis ne tout le temps dañuy indi dara ci assemblée na nañ ko wate ñëpp ju wate ko wala ñi ëpp ju wate ko te duñu xam li ñu wate mooy lan man selon moi bu ñu wate assemblée bala ñu wate man bu fekkoon man maay wax waaw bu fekkoon man maay wax la place de Sonko maanaam maa fa nekk di wax maanaam du ma rafetlu la am Assemblée nationale waaw la fa am bu ma ko ñaawlu ma ko ngir pouvoir bi ngir opposition bi mais dama ko ñaawlu pourquoi ma ñaawlu parce que ñoom ña fa nekk ñëpp daf comme si askan bi taxu leen a jóg xam nga kii sëñ Fallou boo dégloo Sonko ni mu waxee du këne daf koy rafetlu mais dafay leeralal am lu muy leeral askan wi muy ñi nga xam ne dañu jàpp ne opposition bi ñoom ñoo jekki rek indi pëcc xoo gi assemblée parce que boo xoolee depuis loolu am à chaque fois da ngay gis ñu jël photo Barthélémy Dias jël vidéo Mame Diarra Fam jëlaat keneen ak keneen di ko partagé bu yàggee dafay mel ni opposition bi ñoom ñoo indi coow li te coow li dafa am fu mu commencé coow loo gis rek dafa am fu mu commencé te fa mu commencé à chaque fois comme ni ko Barthélémy Dias waxee nee na buñ ñuy laaj dañ naan ñu li ngeen def mais duñu laaj mu ko li waral coow li waral coow li mooy dëgg parti bi ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a indi ak ruumandaat ci biir ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ne dañuy votel koo xam ne voteloowu leen néewu la votel ma votewul ñëw na gisul xëy na lu ko arrangé wala ñëw na lañ ko digoon defuñu ko ñëw na tas nañ yaakaaram mu dem nga bëgg a taxaw ne da nga koy voteel loolu moo jokkoo ne indi coow li ak gendarmerie yi nga xam ne dugaloon nañ ko ci biir xëy na loo xam ne ñoom miinuñu ko di ko gis ci biir assemblée bi loolu suñu ko gisee tamit yoon la ñu am yenn réaction yi loolu moo taxoon Barthélémy Dias dem jël kees gi te nee na bu ñu ko naratee defati tamit noonu la koy defee xëy na daf doon leeralal askan bi rek le fait que ñëpp jàpp ne opposition bi ñoom ñoo indi coow li mais du ñoom coow li fa mu commencé foofu la ñu waxee ndax xam nga sëñ Fallou may ma rek tey jii nii man ak yow buñ seqoon mbir ma bëgg cee indi ak ruumanaat da ngay toog di ma seetaan naan bëgguma coow non doo ko def da ngay taxaw nga fippu bu fekkee askan bi moo la fa tax a toog da ngay taxaw nga fippu ndax bu fekkoon askan bi ñoom lañ ko seqal askan bi dañuy fippu mbir day tollu foo xam ne askan bi dañuy fippu comme yow yaa fa taxawal askan bi nag la nga xam ne bu fa askan bi nekkoon noonu lay doxee noonu rek nga fa mën a doxale xam nga Assemblée nationale bu njëkk bokkul ak bii boo gisee ma ne la maanaam waruñu war a doxee noonu Assemblée bu njëkk bokkul ak bii parce que bu njëkk ba ñee lañ daan am ay 100 nangam yow ngay am ay 30 yu kenn xamul léegi demeetul noonu léegi 80 la 82 la presque da ngay dem voté am déet loo d'accordul voté moo koy faj mais bu voté waalee amee nag voté am na fa maanaam loo d'accordul sama tegam day am des fois voté waalee bu amee ka ngay voteel xamul ndax d'accord na déjà moom ñëpp xam nañ ne d'accord voté moom xoolal Fallou débat boobu moom béboon teel ko tënk ndax xam naa ne sa gis-gis ngay waxee waaye man dama ni la lañ fa def rafetlu naa ko xam nga buñ ko defaatee nañ ko defaat déedéet laaj ma lu tax mais amul solution non solution dana am nu muy amee ñu fal nañ président assemblée nationale xamul tax solution dem taxaw nañ xamul tax solution dem ña defoon lay woon pëcc xoog mun dee nit duñ ko defaat
waat mais lañ amoon su la boo ma kurfañee ma kurfañ la dootoo ma kurfañ mais lañ bëggoon am nañ ko boo waxee ma tontu la dootoo wax ci bon jëme ma loolu rek mooy l'essentiel bi mais lañ bëggoon am nañ ko muy lan fal seen président non loolu moom kenn bañu ko waaye woteel mais fal nañ seen président mais taxul ñu am majorité ndax ñoom intention bu lañ ñoom problème ba ci amoon mooy nii ne bëggal wat nii benn bañ uti woon pour am majorité wàññeeku waat na ci ñoom xam nga mimi daal nekkatuñu mimi noon cooli te mimi xanaa ñu utiwaat beneen élément xam nga wax naa ko léegi nii mimi maanaam indoon bu cooli te fekkee chaque année mimi bu fekkee heure boo amee loo naqari wàcc ci terrain bi te du faju dafay jaadu boo matee lu naqari nga xool beneen stratégie loolu da ciy am solo mais quand nga nekk assemblée nationale nga yow ngay nag kaas mbir fàllu nag nga baal ma tuuti nag ñu dem ci waxtu yi yow man gis naa ne réew maa ngi soppiku waxatuñ loolu waaw kon kenn nag wax dëgg yàlla kay sant yàlla la nañ parce que président daal wax Sénégal te léegi mi ngi wax Sénégal yow li gënoon jafe la ñu am léegi Macky Sall daal wax ci réew mi te léegi mi ngi toog ci réew mi di wax ak ñun coow li def na 1 mois wala 2 semaines bi di wax na fi ñaari yoon loolu da sant yàlla te président génn ba ci biir réew toog di làkk France yi kenn xamul non président moom waaw loolu kay sant yàlla la président xanaa de la république moom lépp lu mu def ci àdduna stratégie politique moo ko ci dugal lu ma def ci àddina ñun ñu koy xaar ñoo ngi xaar xam nga dama la ko moom mooy koo xamante ni man gëm naa ne man président de la république moom jàpp bàyyiwul xel kenn ci àdduna comme nag kenn ci réew mi moom di mos kenn ci réew mi kenn ci réew mi non déglul moom comme moom mi ñu fal ñoom moo am fu lay bàyyiwul kenn xel ci àdduna ñun ñu ko fal ñoom fu lay bàyyiwul ko xel ñu ci àdduna wax ci jeex ndax moom lépp nañ jàll foofu ci stratégie politique la ko teg Fallé ñu desandi ci Sonko ak Barthélémy Dias nan tuuti tuuti mu gaaw tuuti waaw xam nga Sonko démb ci waxam mi ngi wax ne Barthélémy Dias tuumaal gañ koy tuumaal booba doonu ko doon laa nekkoon maire kii nu mu tudd maire Guédiawaye kii Barthélémy Dias nee na askan wi wóoluwaane ki ci tuumaal yi ñu koy tuumaal ba tax ñu jox ko maire Dakar nee na loolu doy ñu koy continuer tuumaal askan wi yóbbuwaat ko assemblée nee na bu fekkee ne askan wi dañoo tuumaal Barthélémy Dias askan wi weddi ba yóbbu ko assemblée kon askan wi ñoom ñoo seede léegi jot nañu bàyyi ko nañu wax sax naan dañ ko bëgg a jaay doole nangu ko waaye ñoom dañ ko seedaal gis nga président Macky Sall moo doon défendre Barthélémy Dias jamono boobu premier point moom moo njëkk a taxaw di ko défendre moom président mi kon bu demee ba mu jàpp ni wu jëm la war naa mën a toog ci toog gi mu toog muy nuyuwaat projet boobu affaire politique donc la non am na ci moom politique la am na ci neen politique la rek amul luñ ciy sikki sàkk politique la parce que fii loi meññ la ku la nar a lor nga défendre sa bopp dëgg la am du dëgg waaye ñaata bokk ci gouvernement am ñu yori pistol di doxantoog moom seeni doom yi sax pistol la ñu doxantoog moom bu waxee ni saa bàyyi ci nangam la bokk xam nga gaal gi dafa na gaal gi ba mu nëxee yàgg na yàlla amoon ci génn image fi mu jamono yi boo xam ne ñoo ko Barthélémy Dias rapidement nan dox gaaw beneen bi ci topp mooy dal gi mu dal ci presse bi ci patron de presse yi waaw maanaam presse bi am nañu ko méttilu maanaam ca ña fa nekkoon am nañu ko méttilu loolu mooy jamono moom wax lépp neex ñëpp mu mënta nekk doxalal rafetlu ma ko waaw ba mu daree ba pare siti na nee na maa ngi ñaawlu presse bi ba mu pare dafa wax ne yéen ñii bokk na si ndax ñoo bokk di naan ak lekk garab naar yi mais xam nga musi Moussa nee na moom buy ñaawlu Moussa day mel ni dafa am lu mu gis ba tax muy wax xaaral ma ñëw dafa mel ni dafa am lu mu gis dama doon joxe titre doo bàyyi ma eggale sama titre da nga wax noppi de waa ca aca kon demal waxtu waa nga jot 25 9 heures xam nga Moussa waaw waaw maanaam bu point tey jii buñu dikkoon Baol Média dal ci Diop maam pour man bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñ kenn ci lan ci na Diop deful na Diop bu defee li nga ko dalee man sama yoon du ca nekk xam da ci am loo xamante ni déglul rek bu déglul bu fi Diop defee li nga koy dalee moo xam leer li mu def dëgg du yoon bañ koy dal nga yaakaar naa ci waxa du ma ci yàbbi lu tax ma non dama la jox exemple xam nga tey jii Diop am na droit tey far fu ko neex waaw ci politique léegi presse moom pour lan la mais ñun ñi am nañ droit aussi far fu ñu neex ci politique mais warul egg ci suñu liggéey wax nga comprendre warul egg suñu liggéey mais tey jii ki ñëw di la dékk micro mënoo xas patron ba pare di ko tàgg bien sûr doyatul nga am ay leçons yoo koy jox yoo xamante ni moom noonu nga bëgg muy doxee noonu te lu yoon tamit ñëwut pour jël leçon ci yow mais dafa ñëw pour dékk la micro pour nga wax mu dem liggéeyam lay def rek voilà gis nga kon kooku am na loo xamante ni doon tani nag Ousmane Sonko am na droit ci benn côté am na droit wax lim xalaat ci presse bi ci patron de presse yi loolu droit am la parce que réew démocratie lañ nekk mais y a des moments yoo xamante ni wala am na noo koy waxee waroo ko wax ñenn ñi nga xam ne dañoo ñëw pour dékk le micro rek lañ soxla ci yow ñëwuñu pour nga leen jox ay leçons ñëwuñu pour laaj la mais dañoo ñëw pour nga jox wax sa soxla ñu dem bu ñu amee question bu ñu lay posé la ko bu ñu ko amul dem mais bu naan la sax dem nañ ba naan leen sax ñàkkul ni am na seen ay patron question yu mu leen yónni pour ngeen indi ko xam nga loolu tuutal presse bien sûr
non loolu tuutal presse la. dama la wax Fallou benn affaire. mu jóg non il faut que benn côté il faut que benn côté tamit. Fallou na xool dofoo nag. léeg-léeg nga wàcc sax ci terrain war dem reportage. ñu ne la bàggee doxeel ñi doxeel ne ngir sa liggéey gën a ñoŋ. mu jóg caat fu ko neex na far. kooku moom la intéressé. la tax mu far ko moo ko xam. mais bu wàccoon raay bañ koy ŋàññi fi nga yaakaar naa ci yar du ma ci wax moo def lu dul yoon. patron de presse am na droit far fu ko neex mais presse bi amul droit far. non xam nga problème bi mooy dafa mel ni déggu leen ma de. dégg naa la maam dama ne Ousmane Sonko am na droit dal ci patron de presse yi. waaw am na droit dal ci presse bi. waaw comprendre nga mais amul droit di jox point presse bi ay leçons yoo xamante ni. dafa intéressé ci moment bi nga xamante ni. xam nga boo dégloo démb Sonko ni mu doon waxee ak journaliste yi bu mu paree yow en tant que journaliste da ngay comprendre ne kii dafa bañ nga poser ko question. parce que ni mu leen waxee yow ku mu ko wax. su fekkoon naroon nga ko poser question doo ko poser parce que déjà journaliste yi mer nañ. wax xamal nañ ko ni dangaa woote conférence de presse. ñu ñëw mais ñëwuñu fi pour jël si ay leçons. ndax bu fekkante ne ni nit ki dafa ñëw di la dékk micro. bàyyi ko mu poser question. bu poser bu fekkee yow sa xalaat da nga ne ah kii xëy na patron de presse am moo ko wax ne ko soo demee poser ko question sangam pour déstabiliser ko. yow question bi soo mënee tontu boo mënul tontu mais balaa mu lay laaj question nga ne ko xam naa ne am na ñoo xam ne seen patron de presse ñoo leen jox ay question ñu ñëw pour déstabiliser ma léegi am na du patron de presse yëpp ñoom ñooy jàpp seeni journaliste di leen wax naka la ñuy liggéey ndax journaliste bi dafa jàng ba ñëw buy génn xëy na yow am nga droit jox ko conseil boo demee waxeel ni defeel nii mais nag journaliste bi la mu bëgg a xam mooy la askan wi xam ndax léeg-léeg journaliste dina la poser question boo xam ne yow mi mu ko poser leer na la ne moom moo la ko gën a xam mais posé wu ko pour boppam dafa wax ngir askan bi nga xam ne ñoom ñooy laaj muy dégg di leen jottale ndax baatu askan wi la donc fi mu juumee rek mooy fi mu leen waxee ni que mën ngeen a posé question aw ma ci problème boobu ba pare ëlbati ko waat naan leen am na ñoo xam ne dañ leen a yónni pour ñu ñëw pour déstabiliser ma loolu boo leen ko waxee ku la naroon a posé question du ko def ndax day jàpp ne question bu mu la posé même bu ko kenn waxul tamit moom moo ko xalaatoon bëgg koo xam wala mu xam ko sax xëy na am ñoo xam ne bëgg na mu leer ci seen bopp mu ñëwoon pour poser la ko mais daf koy bàyyi. waaw côté boobu moom nañu respecté presse bi tamit. rapidement presse bi nag doo war a respecté seen bopp ñoom it avant tout dara xew ñoom it ñoo war a respecté seen bopp nit day respecté boppam. xam nga mbooloo moo gis am na ñuy jàpp xam nga yaakaar naa c'est la première fois mu am tey. Sonko yàgg naa def déclaration te mosul jëm ci côté boobu yiy yàbbi mais dafa am loo xam ne nit ki moo koy bañal boppam man Sonko man Macky Sall sax du ma yeb rawatina Sonko man mi xeebu mi laax man parce que du ma woon ak ñàkk fayda ci kanamam li ñu séq mooy liggéey bu jeexee damay dem sama yoon mais fi jamono toll ci tension bi nga xam ne groupe de presse yi ñu jàpp ñoo gën a mag ci réew mi comme ñoo mën a wax naka sudul noonu kon leneen la xam nga dëgg du ram nopp patron de presse bu la neex faral mais say employé bu leen ci yóbbaale ba kenn ku ne bu yëkkatee kàddu nga xam ne kii kàddu gi muy biral am na fu mu ko féetale da ngay seen ko dalal ab ministre sax wala koo xam ne la muy liggéey ba débat bay jeex du ko ca laaj nu mu ko tuutalee nu mu ko xeebee nu mu ko daanelee kese la koy posé question loolu ci patron de presse la bokk loolu ci formation la bokk nit kay boo ko dalee surang di ci faj garab kay nee ko garab yi ngay faj foo ko jëlee nangam waaye chaque jour yaa ngi ni loo xam ne da nga koy def lu ñu ko xeebee mbaa lu mu waxee déli boo xam ne Sénégal yëpp di ko mbamb loolu bokk na ci formation bu baax waaye nañu waxante dëgg nag dëgg du rombi nopp man Sonko faraluma ko man politique uma waajuma politique mais dëgg ñun ñi journalistes yi ñoo waroon fulla ak fayda ci seen bopp man du ma xulooleel benn patron mbaa may xeexle benn patron loolu sama yoon nekku ci li ma war a wax laa su jeexee ma dem sama yoon tafa dal ñu jàll ci yeneen balaa waxtu waajot mais en tout cas war nañoo joxaat respect presse bi surtout journalistes yi wàcc ci terrain bi war nañ leen a joxaat respect bu mat parce que respect bi ñu leen war a jox dëgg joxuñu leen ko à chaque fois dañu mel ni ku leen di humilier muy takk der yeeg ñëpp à chaque fois dañuy humilier presse te là c'est pas bon parce que ñoom askan bi lañ fi nekkal dem jëli information jox askan bi bokkul ak ñi nga xamante ni te dañoo toog di gouverner ci seen biir télé toog ak patron de presse bi nga xamante ni moom mooy patron bi kooku moom patron la peut-être mën na sax bañ a nekk ci liggéey patron bi far ak Macky Sall ak bu far ak opposition engagé wul kii bi li ma la ci tëkkale mooy xoolal xam nga non des fois tey ji kii nii damay xoole bëtu maanaam dama wax benn affaire xoolal ñun waa presse ñoo respecté suñu bopp man Porokhane dem naa fii koo xam ni organe de presse ba muy liggéeyee bàyyi na fa ca démb daawee
mais ba mu ñëwee Porokhane lokasu organe de presse ba mu bàyyi la sol di ko fa publier wane ni fa la nekk manque de respect mënta romb loolu ba suñ bëdi ñeentee ba mu xam ne xam naa li muy def dafa sëgg ni ceel la ba ma ko wane ginnaaw dafa génn daal dem ñibbi te pourtant organe de presse boobu la fa représenté tey bu erreur amoon lu ñuy wax organe de presse boobu te pourtant ba na fa ci 10 daal mais lokasu organe de presse boobu la sol daan ni moo fi représenté organe de presse boobu loolu nag moo tax man la kon ñun journaliste ñoo respecté seen bopp léegi nag nit bu la yebee waxambaane bukki bu ko yebee ca doxin wala non bëri na presse yu ñu fi yeb seen patron moo tax ñu yeb leen bëri na ñu fi yeb seen patron taxul seen patron la ñuy xoolee am na ñoo xam ne seen patron yëgul waaw mais mën nañu leen di xoolee toog di wax nii moom leen asan di xoolee am na wax boo xam ne man ko wax ba pare mu jub ca door a xam ne wax nga lii am na ci loo xam ne nii tey ji pam ngañ par exemple képp ku ne dafa far ci pouvoir opposition da ngay wax bu la neex rek mais ku gis xam ne moom farul fenn ci li muy doxal li ñu gis te ku nekk am na foo far mais li ngay doxal mais dafa am loo xamante ni il faut que sénégalais yi tamit di ci bàyyi xel bu ñu jël patron fee la far kon fa la ñee war a far force donte ni nag am na ñoo xamante ni des fois dañuy confirmer que ne ñoom moom en réalité fee lañ far moom loolu dafay am mais bu ñu généraliser mais Ousmane Sonko démb comme si ko généralisé. xam nga Ousmane Sonko parce que dafa pointé presse bi ñu bari am na ci ñoo xamante ni seen patron yi ñoo leen yónni. ci sama gis-gis ci ay nit yu jàng am xam-xam war a ñëw poser les questions ba pare nga naan poser leen ñoom jamet ñu bañ a poser. man ci sama gis-gis mooy Ousmane Sonko waxam ji. nañ génn ci Sonko mi. député ci sama gis-gis Ousmane Sonko waxam ji. yaatu xam naa Fall dañuy dem rapidement Ben Omar. dañuy kii affaire yi. waaw bu leen neex ko Ben Omar Sonko day mel ne waxam ji dafa am ñu ñuy fay bokk ni ci li indi wax jooju presse boo xam dañ leen fay ñu naan leen bindee ci diw sàng bi loolu la neex. xam nga bokk na ci tax muy attaqué lenn ca patron presse jàpp ne ñoom dañ koo xam ba pare dëgg ci seen wallaahi lii bu ñu ko toppee débat bi du jeex. fii am na journaliste yu ñuy fay ngir ñu saaga nit. bari na am na ñu fi jox lu ne ngir ñu toroxal doomu aadama humilier ko ci kanamu askanam ak i nawleem. dafa am loo xam ni nee naa la ñun ñoo war a respecté suñu bopp ñun. mais à chaque fois nga gis ñu pointé fi journaliste boo xam ne da ngay xam ne kii ku nekk ci réalité. waaw loolu mooy moo ko àdduna ànd. voilà noonu la xam demee nga yow des fois yow mii des fois ñu xas fi góor goo xam ni journaliste ba bind loolu du nekku dëgg. lu mu soxla ay vie wala dañ ko neexal ngir mu yàq nit fii gis nañ fi koo xam ne woo na fi nit fii ni ko loo bëgg mën naa la ko jox ngir nga yàqal ma deru nit publier ma nangam ci moom bu kooku gore di woon du ko def da ko jël te pourtant patron de presse la fii te kooku mi ngi fii ñëpp dégg ñu fay ko xaalis ni ko bindal ma ci diw nangam lu ñaaw nga publier ko parce que compte bi nga ne nangam ak nangam ak nangam ñëpp xam na ne ci dëgg ak fulaak fayda boo ko defee ñëpp dañu naan dëgg la bala ñoo xam ni ay caaxaan la fekk lépp tasaaroo na loolu bari na fi journaliste moo mën a yàq moo mën a defar voilà kon kay nag nungul mais aussi non comme man nungul naa man moom ala kulli aali wax naa ko fii benn émission bu ñu def man nangu naa ne journaliste yi ñoom bëri nañ ay problème yoo xam mu ngi seen biir waaw kay parce que wax naa fii keroog ne ñoom duñu invité sax ko am njariñ loolu rek problème la ak yeneen yoo xam mu ngi ci seen biir mais teewul ñeneen ñi askan bi tamit am na ci ñoo xamante ni respecté wuñu journaliste yi la preuve mooy tey jii boo toogee seen kër nit wax lu du dëgg rek dañ naan mbetem journaliste bien sûr parce que non ñoo ko teg seen bopp déedéet du ñëpp non waaw Fall nag comme bokk ci nag bu ca boole sa bopp nag non nit non Fall nag kaay nag nga mbir saa yu amee moom yow ma ca bokkul bokkoo ci mais nag nit parce que bu nee way tekk der yi Fall bokkee ci mbir waaw ñu wax ci mbir mu ne sama yoon nekku ci rek ndaw na responsabilité non pas de responsabilité doo doxee ne sama doo waxee ne yow Fall xoolal man dama jàpp ni lépp lu baax buñ ko waxee ci la man amuma intention défendre ku nekkul ci lu baax man ngay journaliste loo man di nekk mais boo nekku ci logique man du ma la défendre il faut que nag Fall nag nga nangu loo xam ne mais man su may défendre ñu nekk ci logique ba pare ñu dal seen kaw man ñoo ñaay kon kay waroo muy les vrais journalistes Fallu parce que Sénégal non xoolal vrais journalistes yi ñoo ëpp vrais journalistes yi ñoo fi gën a naafeq vrais journalistes yi ñoo fi dàq yàq dara vrais journalistes yi ñoo dàq njuuj njaaj ci réew mi pour mu leer waxuma faux journaliste non déglu ma la vrai bi laa la wax ñi jàpp nañu vrai lañ ñoo gën a naafeq ci réew mi non danaa yow xoolal suñu waxee Fallu xoolal bu ñu waxee lu baax man jàpp naa ne fu ñu waxee lu baax ca laa bokk fu ñu waxee safaan du ma ci boole sama bopp xam nga man nangu naa waaw su ma nee vrai journaliste non faux journaliste mooy faux journaliste ñi ñu jàppee ne ay journaliste te ay journaliste ñi fi jàppee vrai journaliste tey jii ñoo fi dàq yàq dërëm nit ñi ñi jàppee vrai journaliste Fallu loolu kay leer man jàpp naa journaliste amul dama cee xam lu leer naa ñi déggoo ma de man jàpp naa ne nit ki man lu ñu wax ci lu baax ca laa bokk lu ñu wax ci lu bon boole ma ci sama bopp loolu dañuy jël di ko tasaare ma ne ko tasaare xam nga daal daa mel déggu leen ma de non yow yaa ñu nangu ta dégg yow dama ne non yaa ñu nangu ta dégg de dañ laa nangul li nga wax yow te yow nanguloo ñu li ñu wax pañe gura boo dajji am na bu sànkar am na bu sànkar waaw
journaliste yi am na vrai am na faux. vrai journaliste yi. léegi yow ñan nga def faux yow. vrai journaliste yi ñuy dal seen kaw. léegi yow man ñooñu laay défendre yow ñoo def faux journaliste yi nag yi nga xamante ni ñoom à chaque fois ñëpp xam nañ fi ñu bokk wala xam nañ ni ñuy doxee wala xam nañ seen ay relation ak nit ñi ñooñu man nekkuma ci ñoom parce que ñooñu jàppe ma leen ay journaliste man journaliste bu ñu ko corrompé rek nekkatoo journaliste. waaw léegi man journaliste bu ñu la corrompé ba nga soppi say discours rek nekkatoo journaliste yaa jàpp sa journaliste man boog jàppatuma la journaliste déet doon léegi fii nii Fallou gis nañ fii journaliste boo xam ne ñëpp dañoo nangu xam-xamam pourtant bu toogee ba soxla peleñaa day fekk kilifa gu ñëpp yaakaar mu rey ko kooku vrai la wala faux la du vrai faux la pourtant ñëpp dañ ko nawloo xam-xam jàpp na déedéet non déedéet ma ñëw Fall nungul ma li ma wax apparence xoolal su ma nungulee rek nungul ma lam ca la ko ci intéressé mooy lañ ko ca jox ak lam ci soxla moo tax mu def loolu kooku vrai journaliste wala faux journaliste la Moustapha kooku mënta wax ba nekk vrai baax na sa daxalaaw la sim jërëjëf kon yow vrai moom boo xasee nekk rek vrai nga mooy moo xam vrai ak kuy góorgóorlu bokkul maam kuy góorgóorlu ak kuy baaxlu kuy góorgóorlu ala kuli aali day góorgóorlu mais bis bu ñëwee lan la wan ne du góor xam lu tax wax loolu mooy man dégg-dégg bi dafa mel ni dafa des de non man dégg naa la mais dangaa nungu yow liñ la wax liñ wax ñun dañ la ko nungu te yow liñ bëgg a déglu nungu la ñu ko moo tax duñ mën a dégg Fallou dama ñu la saa bu journaliste yi ci lu bon man jàpp naa ne bokkuma ca ndax defuma ko foofu ngay considérer sa bopp am nga droit défendre mais ki ngay défendre da ngay xam ci li nga ko défendre lu mu doon bala ngaa sel gémmañu sàmm da ngay xam lu mu valise journaliste yi ñëpp bokkuñ jam bu ne ñëpp bon na déglu wax la bu ne ñëpp bon nañ classé sa bopp ci ña baax comme yow deful bon mais loolu mooy àdduna sëriñ si ñu yaakaar sax am na ñoo xam ne baaxuñu gouvernement ba am na ñoo xam ne jagluwuñu loolu moom mooy àdduna ànd patron de presse c'est la même chose am na ñoo xam ne baax na am na ñoo xam ne baaxuñ guddi baaxuñ bëccëg loolu fépp la am corps de métier yëpp la bu nee way takk der ñëpp lay scénariste pourtant am na ci ñu baax am na ci ñu safaanoo loolu mooy àdduna mais lu baax boole ak sa bopp lu bon bu ca boole sa bopp nit du jël wax ju bon moom la maam heure boo déggee défendre Moustapha heure boo déggee défendre maam défendre nga nit ci lu baax wala nga défendre nit ci lu bon heure boo déggee défendre non lu baax moom léegi tey bu ñu nee journaliste yi bàyyi ñu kenn xam nga mais yow mi nga xamante ne xam nga sa bopp xam keneen koo xamante ne xam na ne kii journaliste bu vrai la vrai journaliste foofu ngay baa ma jël auditeur bi allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi ziar ku baax ñoo leen di ziar bu baax a baax alhamdulilah déggoo gi dana jafe ci yéen de du yomb kay waaw ni laa defoon day yokk sàgganu rek yow bu leen ñu ci benn marwaay ku baax ko kon tarkal la Moussa la tarkal la Moussa Ba jaajëf du déggoo non du masam no doom ak déggoo te pourtant ñoo bokk lu ñuy wax non bokkuñ ko man xam naa ne ñoo bokk lu ñuy wax bokkuñ ko Fall billaay ñoo bokk lu ñuy wax wallaay bokkuñ ko mosuñu ko bokk bokkuñ ko ku baax maanaam nit man li ma gëm mooy da ngay fekk lu baax nga boole ci sa bopp am safaan bu ca boole sa bopp ñoo bokk même bokkuñu non bokkuñ ko man gis naa ne bokkuñ ko nañ dem benn war maam journaliste bi baax ala kulli day baax tey jii bu ñu ne woon ñaankat yëpp ay lii lañ ay arnaqueur lañ xam nga chaque jour nga di ko dégg yow sa bopp yow sañ ngaa taxaw nga ne ñaankat yëpp duñu ay arnaqueur ndax yow sa bopp xam nga ne yow doo arnaqueur xam nga ne keneen ak keneen doo arnaqueur xamoo ñëpp waaye am na ñoo xam ne leer na ñii ci loolu lañ nekk noonu rek la demee loolu noonu nag li mu wax sànq rek mooy dama ni lépp lu baax boole sa bopp lu bon bu ca bokk bu ca boole sa bopp boo déggee ñu koy wax bu ci séntu sa bopp mais boo déggee ku wax ne ñëpp nangam la am nga droit ne ko waroo wax ne ko ñëpp nangam la man loolu sama yoon du ca nekk ndax man bokkuma ci mais sa yoon ci war a nekk ndax ci nga bokk parce que daa am loo xam dafa fës ndax ci gétt gi nga bokk non gétt gi mën naa ci bokk te kenn du ma yeew ca gétt ga mën na maa bokk ci gétt gi kenn du ma yeew ca gétt ga mais buñu la yeew ca gétt ga nga wuti ca non gétt fekk yeew ñoo bokk ca gétt ga tey bu ñëwoon waa Baol Média waaw dañoo far na fekk ñu wax ci lu baax de dañoo far ak état yow looy wax barki alxuraan buñu faroon ak état bu ñu wax man leen waaw na leer non mais yow boobaa koy demande sa bopp rek ngay fànn wala Baol Média non dama ni buñu ne waa Baol Média dañoo faral ak état tamit dëgg man leen waa état lañu faral léegi bu fekkee du dëgg man leen du dëgg mais boobaa yow koo défendre yow nga défendre sa bopp wala ñun ay émission lañ di non déet émission lañ xam nga kañ la doon neex ñu ni équipe bu Baol matinal daa def nangam en tout cas loolu laa lay wax li mu wax du dañ fàllu loo fi wax rek ma wax leen waa Baol Média gis nga mu jëb caat bu faroon ak état am daal Sonko moom démb tooñ na journaliste très bien loolu man d'accord naa ko ak yéen Sonko tooñ na journaliste d'accord naa ko yéen waaye dama ni la mu jëb caat bu faroon ak Macky Sall nii ba muy dëgg ba ma xam ne dëgg la buñu ne mu jëb caat Macky Sall la faroon man leen waaw
jeex na. mais tey jii bu ñu Baol Média mais tey mu jóg caat Macky Sall la faral yow faroo ak Macky Sall yaa ngi liggéey yaa ngi am sa liberté. mais waxuñu waa Baol Média de dama ne waxuñu waa Baol Média de bu ñu waxee waa Baol Média ma participer mais bu ne mu jóg caat sama yoon nekku ci mais bu ne waa Baol Média. léegi bu ñu nee Baol Média tax ngay participer. non non daa mbaat boo xam ne dañuy bale mbooloo. yaa ngi toog nii baatu mbooloo xool da ngay déglu Sonko dafa cité. journaliste yóbbaale mbooloo journaliste yóbbaale na mbooloo. indil benn war du ma ko indi journaliste yóbbaale na mbooloo. journaliste yóbbaale na mbooloo mais Sonko dafa cité man loolu sama nekku ci mais Fall yaa gën a xam ne am na journaliste yoo xam ne ay naafeq lañ loolu xam nga ko mais yow boo ci bokkul génn ci journaliste lañ non bàyyi ma nga am faux journaliste ay patron de presse yu mag moo leen encadré fi nga ni faux journaliste lañ tan ñu am dañuy am nañ seen moom mooy seen diplôme loolu faux journaliste la ndeysaan xanaa xamoo Moussa mën nga am xam-xam am diplôme mën nga am xam-xam ba pare maanaam métier mi doo ko man non kon naa fekk dugg na mën nga xam-xam am diplôme ba pare te métier mi doo ko man te doo ko man loolu su doon bokk man kan moo la war a signaler métier xanaa xamoo bu manqué benn rek métier bu manqué Fallou da nga def fi stage nit da def fi stage ba war a génn mu war ko jox diplôme bu ma tudd ko jox bi mooy da ngaa war a diñ bu ci jógee rek nekkatoo ko waaw baax na ñu dem benn mar rapidement li nga wax moom du ma la ko la woon li ngay wax mu jóg caata la ko wax loolu da ngay taxaw xat sa tànk tubay lànk comme ndax yaa ngi nii toog ni yaa ngi nii toog ni wax sa xalaat sa pensée personnelle li may wax man li may wax man doo nangu kenn ne la mu jóg caat moo la ko kaddu bopp laa ko très bien benn point déglu ma la loolu dama ne la su ma dalaloon Soudan mii yaa ngi dégg war koo laaj ci ay garab ak yu muy faj ni ko fa ñukk di fexe di wax lu ma koy humilier su boobaa naa fekk laa nañu wax la ma tax ma dala ko la ma tax ma dala la lu dul ñuy wax ci li nga yëngu loolu man licencié man mu jóg caat mënu maa wax loolu lu ma bëgg di wax vrai journaliste xam journaliste xam réalité journaliste xam ne journaliste war a dox ah nettali bés bi ngeen di ko am ci seen rajo Baol Média FM di ci ànd ak benn Omar Dieng nettali bés bi di wax ju gàtt te làmboo ay njëriñ nga di ko am ci Baol Média FM ñu di ci ànd ak Seydina Omar Dieng jullit bu ne war ngaa am looy yóbbaloo rawatina lu lay jëriñ fii ak fanu jëm fii rekk la ci Baol Média FM Touba Mbacké. benn waaye gi nii bu baax lool fonk jullik mbooloo ba tax na saa bu wàccee day ñëw ci jàkka ji nekk ci koñam jiite mbooloo ma julli waaye nag saa bu duggee ci këram day ànd ak mbégte lool ànd ak soxnaam si nga xam ne ñooyam jikko doon ñaar ñu baax lool bari yërmande doon ñaar ñu bëgg lu baax lool te di ko jëfe borom bii nga xam ni dara tëwu ko seenum caat wopp na wopp gu metti lool ba jaaxal leen ñu yóbbu ko ci hôpital ngir bëgg ko saafara waaye nag gannaaw gëstu ya saafara ko jafe na lool ñu yóbbu ko ci beneen hôpital boo xam ni yaakaar nañ ni ñii ñoo ëpp xam-xam yaakaar ni ñii daan ci man dara waaye nag gone gi mel ne que wopp gi daa jëm kanam tàngoor wi sonal ko lool benn bés ci kër ga yaay ji jaaxle lool ndax kat gone gi aw tàngooram daa dem ba tàng ba jéggi dayoo ciw yaramam gone gi di nelaw rekk yënguwul benn yoon yaay ji nag talatul nelaw ndax jaaxle ak yërmande ci doom ji benn bés ci fajar gi jàkka ja noddu fajar baay ja ni bala maa julli ji xaaral ma xool sama doom ndax mi ngi taneem déet daldi dugg ci saal bi làmb bopp doom ja waaye nag gis na ni tàngoor wi gën naa yokk lool ci yaram wi gone gay nelaw yaay ji nag mi ngi defeenu woon noonu gëmmentu dab na ko ba for nay bët tàmbali nelaw baay ja dem jàpp waajal war a julli ji bi mu génnee mu gis ñetti muus yi wër benn bool di ŋeewu mu dem ca frigo ba génnee fa ndawal ngir jox muus ya ndax yaakaar na ne dañoo xiif gannaaw loolu nag mu yëkkati ay loxoom di ñaan borom bi tabaraka wa taala ngir mu saafaral ko doomam ji ndax yàlla mooy ku baax ka ku bari yërmande ca noonu mu continué dem julli jàkka ja ba noppi dellu siwaat ci këram waaye nag bi mu ñëwee làmb bopp doom ji ndekete yoo gone ga yewwu na ci nelawam mu mel ne que sax xaw naa wàññi ko ciw tàngoor mu sant yàlla lool daldi yee soxna si ngir mu julli soxna sa jóg jàpp waajal julli baay ji xamal ko ni ko doom ji day daa mel ne xaw naa féex ci noonu yaay ji yëkkati ay loxoom di sant boromam tabaraka wa taala ndax kat gis na loo xam ni foogu ko woon ci doom ji ci noonu bi ñu noppee ñu dem ca saal ba toog di waxtaan waaye nag soxna si ni ko man day dama gént goo xam ni sànq bi may nelaw ci saal bi jaaxal na ma lool gént gi mooy
dama gis benn picc mu mag këf sun doom ji mel ne lu koy sàkkal pexe waaye nag ñetti muus songu ko di xeex ak moom ngir nangu gone gi muus yi nag xeex nañu ak moom ba gañe ko jël gone gi indiwaat ko fii lii laa gént bàyyi ji ni ko man de lu jiitu muy julli jàkka ja gis naa ñetti muus yoo xam ne ñu ngi doon ñeew ci benn bool ma may leen ndawal ngir yërëm leen képp foogoo ne dañoo xiif kon nag nu jàpp ni yërmande gi waa ji am ci muus mi la leen yàlla fayee seen doom ji wér ci lu gaaw mbokki jullit yi bu ñu fàtti mukk ni am na jigéen ju tabbi sawara ci menn muus mu jàppoon toroxal ko comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee waaye nag bu ñu fàtte ni benn waay yàlla jéggal na ko yërëm ko ba tabbal ko aljanna ci benn xaj bu mu mayoon mu naan ba mandi comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee kon ndeke yërmande gii ñu am ci bàyyima yi yàlla danañu ci yërëm ci sunuy aajoy àdduna ak sunuy jafe-jafey àdduna ba sax yowmal qiyaam waaye nag toroxal gii ñuy toroxal bàyyima yi ndeke yàlla mën nañu cee mere ci sunuy aajoy àdduna ba mere ñu ci sax bu ëllëgee yowmal qiyaamati. aja kon tarkalla Ben Omar macha allah ci loolu moo indi ci wàllu mala yi kon ndekete yërmande ji daa war a yaatu ci lépp ndekete mi yërmande ji daa war a law kon sunu texe ndekete mën naa aju ci mala yi waaye sunu texe deet mën naa aju ci mala yi kon ndekete yërmande fépp la war a lawee aca kon tafa dal barakallah loolu mooy inna rahmatallahi xaribun minal muhsinina yërmande yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu yaatu la te itam fu ne la mën a bàyyi ko nit ki bul jàppal ne sa diggante du nit ki rek ci nga war a am yërmande waaye lépp lu suñu borom subhanahu wa taala sàkk muy mbindeef rek jàppal dañ ci war a am yërmande dem na ba doomu aadama sax dañ lay wax naan garab gi nga romb te amoo ci benn soxla bu rocc garab googu xob yi ndax nit ki da ca war a am yërmande te itam ñaareel ba xob garab googu day sàbbal yàlla suñu borom subhanahu wa taala soo ko daggee sàbbal gam doon sàbbal suñu borom day dog nit ki itam war nga am yërmande ba lépp loo gis jàpp ne lii ab dépasse am yow la war moo xam muy muus mu ci kër gi xaj bi ci kër gi ginaar gi ci kër gi lenn lu ci ne la nga moom ak la nga moomut lépp loo ci mën ci yërmande rek def ko yërmande moom nit ki da ko war a yaatal te bàyyee xel ne ëllëg nag mën na koo jëriñ lu ne waaye ñàkk yërmande itam ëllëg nit ki mën na koo dugal ci lu ne parce que fii ngay gis nit ki lebal nit ki lu baax da ngay yor sa oto ci misaal rek romb fenn nëyoo nga dox tuuti paan waaye boo ne kaay leen dimbali dañ ci sawar lool waaye nit ki bu romb nit ñi koor na dawal tuur leen ndox mi bu paane fekk kenn du ko faale sëñ Fallou waaw di jaajëfal Ben Omar rek ci lu am solo li nga xamante ni indeetu na ko moom heure bu ñëwee rek indi lu am solo loo xamante ni gars yi mën nañoo delluwaat ci yàlla te xam ne yàlla rek kay buur te moo mën a jaarale texe fu ne li may faral di wax rek maanaam daanaka daal adduna li nga fi mën a def am ci ngërëmul suñu borom daanaka jafewul de xanaa nit ñi ñoo xamagul dëgg-dëgg suñu borom tolluwaayam muy mala yi nga xamante ni aussi surtout ñi nga xamante ni dañuy yar ay mala seen biir kër des fois sax dañuy lekk fàtte ko tëdd fàtte ko ñoom daal te buñ soxlaa jàpp dóor muy daw waaw xaa ñu yor mbaam ak fas ngay waxe la war nañ ci xalaat de sedd bi nga jàpp bu fas di dóor ma ne xaalool ñu yor mbaam ak fas ngay wax en tout cas daal xam naa ne war nañ cee xoolaat wala fas yi daw dépassé nga dépassé ko sa njaboot bàyyi ko du ci lekk du ci sangu te fas day lekk di sangu donc nañu gën a taxawaat ci def te yàlla tax mala yi nañ leen jàppale doole leen parce que am na benn kii mën a déglu xam naa man dama ayul ci kii bi sax mooy kan la ñu xooti woon sax dama indi ma xoolal la gën a kii ci àdduna nga indi ko voilà Jibril fekk xaj bu kii bi dama ci àdduna nga xool loo xam ne jàpp nga ne yaa ko gën nga indi ko moom mu ñëw fekk xaj bu dee mu wër ko wër demaat naan gisuma ko fa mu ne ko delluwaatal mu ñëwaat xool gis fi xaj bi rek daal di koy jël dem bay waaj kii daal di koy waddalaat te xalaat naan est-ce que maa ko gën ak yooyu mu demaat ne ko gisuma dara mu demaat jëlaat bay waaj ak ba dalaat ko mu dem ne ko gisuma ko dara mu ne ko gis nga fa dara kay mu ne ko xaj bu dee laa mu ne ko boo jàpp ne yaa ko gën ba indi ko kon c'est-à-dire que ñun maam yàlla dañoo bind te yemalewuñu d'accord mais ñun ñoo mala yi ñoo yem ca yàlla am déet wala xadakar na bani aadama waaw yàlla mbind nit a ko ci gën moo ko ci gënal waaw mais gis nga junne mii gars yi di ndamoo nii nit a ko gën ca yàlla la xada xalax naa linsaanu fii ahsani taqwiim su ma radadnaahu asfala saafiliina nit mën naa jaamu yàlla ba gën a kawe malaayika nit mën naa mooy yàlla ba gën a suufe bàyyi ma te bàyyi ma yi mën nañ cee am àjjana ñun bien sûr ci lu wér
weñ wi di naaw sax boo ko seppee ci ndox wala nga tànq ko ndox mu naan yàlla mën na defal njëggal dafa laa ma nekkee xale déggu mu wala am na jigéen bu daan jaay boppam ñu baax ma ci kaw da daan jaay boppam dundam gépp ci la ko jeexal may xaj bu may xaj ndox bu doon yalkan ci mbalga mu tànq ndox ci dàllam bëgg ko te la ko yàlla jéggale tabokaa ci na bi ma nekkee xale bu la sang leen màttal doo ko bëgg a wàcce ndax nee nañ boo ko wàccee bu deewee boo demee boo maree naan danaan la yaa ma reyoon loolu dañ ko daan waxee pour nit ñi am yërmande ba tey jii nag du yooyu du mu leen laal non ba tey loolu ba tey njëriñ la très bien mu nekk loo xamante ni à chaque fois maanaam nit ñi war nañ ci bàyyi xel te xam ne ñoom mala yi maanaam ñun ñoo leen war a dooleel parce que ñoom daanaka daal seen ay mbir matut ñun ñoo leen mën a matale li ñu leen matale mooy ci maanaam seen li ñu soxla ci seen adduna muy lekk ak naan ak yu mel noonu ay xeetu yërëm leen bàyyi dóor beeg ray bi gars yi yomb ci fii meeg posen de waa gars yi da ngay romb fi ñaaw posenu jinax posen ma ne jinax sonn na est-ce que xam nga ni yow Fallou ki yor fas mbaa mu yor nag wala mbaam day dem ba melokaan bi bindoo moom noonu la jur gi mel waaw seetlu nga ci loolu waaw fenn na ci fas yoo xam ne boo ne leen jàkk bu borom doon dox nga xam ne kii moom fas benn kiif la ñu doon waaw ceer bala a ci war xa benn Omar li mu indi am na solo liñ ciy jàngatee rek mooy ak yërmande bu ñu jàpp ne rek suñu moroomu doomu aadama kese lañu war a yërëm waaye mala yi tamit ay mbindaakon lañ ay jaamu yàlla lañ ñoom tamit mën nañ cee jaamu yàlla waaye tamit yoon la ñu yërëm leen léeg-léeg nga gis ku romb muus wala xaj ci mbedd mi mu feebar ba sonn daf koy romb rek dem ndax dafay jàpp ne amaana du nit wala muus rek la wala xaj rek la te boo xoolee li ñu différencier léeg-léeg ak tubaab bi nga xam ne à chaque fois ñun dañ leen di ŋàññi ci seen ay culture léeg-léeg nga gis tubaab di dawal otom ba gis xaj tëdd fenn wala muus mu sonn wala sax ay liiru muus yoo xam ne xëy na seen yaay daf leen a jur ba pare sànni leen foofu dañ leen di jël toppatoo leen ñun dañuy yor xar ci kër gi sax xar mi tànk bi damm dañuy rendi lekk ñoom ne xar ñun faj yow xam nga feebaru muus yow feebaru muus waaw man kay wax yaa ngi war xa yëpp feebaru muus mu xaw ma ko en tout cas lu mu ci mën day feebar de moom mais dis koy xam nga feebaru muus yaram du metti comme ñëpp xaw ma feebaru muus mais en tout cas daal mala day feebar dañ koy faj waaye ñun bu ñu yoree mala ci kër xaj sax da ngay gis ku yor xaj bi miin ko loolu bi laaj xaj bi feebar da koy posone mu dee du ko faj wala mu génn sànni ji ko waaw xam nga muus li ëpp ci tawatam ju ko mën a faat buy sax bëñ la buy sax dëgëj buy sax bëñ waaw muus moom damaa sawar ci moom ndax non da ngay déglu tuuti ma wax la nekkee ci kër booy rep muy dem maanaam muus saa bu tawatee muus moom wax dëgg yàlla muus ma jox la benn ko saa bu tawatee di tëdd ca douche ba day sax dëgëj ca buntu douche bi ca douche ba rek muy tëdd ci biir douche bi wala fu mën doon day sax dëgëj foofoo koy kiyal quoi ma wax la ko tey waaye nag mën na caa jaaree ñàkk bakkanam ci lu gaaw parce que du lekk tawat ji gën a mën a sonal muus loolu ci la waaye tànk yi métteeg ay yooyu garaawul ci muus déedéet amul problème boobu xaj daal moom xam naa ne jàmbaar la non moom dafa am ngor bokkut ak muus yàlla muus moom lu ko dal ci coono rek intérêt boppam la xaj moom du jàpp di bàyyi waaw kee moom boo jàppoon wulli ba mu nooy boo jógee mu topp la moom xaj non xaj du jàpp di bàyyi intérêt boppam donc lay topp aca ñu daal di tàggatoo ñoo ngi ci 55 ci minutes xaj daal du jàpp di bàyyi xam naa ñu ngi leb revue de presse bi maa ngi rappelé am na benn anecdote leen na ci yor kër fas yi dañoo demoon siyaare ci sëñ Saliou ba yàgg sëñ Saliou waxtaan ñu pare dénkaal leen ne leen addi ji nañu ko jël toppatoo ci jur gi nga xam ne ko xam ak jur la am na ci wax yoo xam ne sax dem na ba leen ko junj naan leen sa lahu di fii laay toog di yëg métti yu ngeen leen teg nga xam ne lu leen bëgg nañu bàyyi xel fas yi da nga wax sànq lu am solo muy ñu yor fas yi di leen takk am na si ñoo xam ne jàpp ñoom ñoo yor fas yi fekk fas yi moo leen yor waaw ci lañu daw dépasse ci lañu xotti soxna yi ci lañuy jàngal gone yi ci lañuy fóot ci lañuy passé ci lañuy sañ seet nag ba pare da duñu leen jox ngooñ mu doy duñu leen jox ripaas ndoxam kes lañu leen wëgg duñu leen sang duñu leen diw karité te fas da nga ko sang di ko diw karité waaw peñe ko karaw gu dégg dañ day tax mu gën a dund gën a mën a am yaram sax au moins gën a firi ate ñu daal di tàggatoo di koy daal xam naa ne sant ñëpp gërëm ñëpp di leen jégalu baax yoo xam ne waxtaan la ci jublu na ci borom bi la subhanahu wa taala lu ci dëngalu na ci ñun ñi la ci gàtt xam-xam ci mat di incha allah bi dégg leen dajee ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullah
ayca ñu tàggu ñëpp rek di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon. journal bi mag bi laay ree. ak ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan di leen jox rendez-vous suba incha allah ci beneen numéro Baol matinal di leen wax yendu leen ak jàmm. waaw journal bi mag bi ci Touba. di jaajëfal ñi nga xamante ni ñu ngi doon ñu bàyyi xel ñëpp rek. di wax ne lu fi déborde rek ngeen xam ne suñu ñàkk xam-xam la. non dara déborde lu lépp rafet débat mel noonu ko baax. lu fi normal rek ngeen xam ne gaa yi seen ji. di nuyu sama waa kër ak sama takku suuf bi maa ngi lay nuyu bu baax yow tamit wax dëgg yàlla dama laa mun di tudd comme que suuf lañ ko def moom nañ ko suufeel rek maa ngi lay nuyu bu baax di la wax yendul ak jàmm. wala ko ay dóor du yow dong la takk. ay dóor la mos. di am mbégte ak kontaan. xoolal dinaa la envoyé message wax la keneen ki mu takkaat. bàyyi li ngeen wax. rajo bi am na fi takk suuf dégg nga rajo bi waaw du ngeen bàyyi ba jaajëfal li ma war a jaajëfal balaa temps bi gaaw ngeen may dagg. koo takk suuf ci rajo bi yow. déet waxuma ci rajo bi de moom moo ci rajo bi moo ko wax de. waaw kay man waxuma man kaba takk naa ko. man kaba takk naa ko te xam naa ne moom. rajo bi. te xam naa ne moom sax jamono ji xam naa ne. tàggoo rek après bu ñu génnee. yow rajo bi toog ko fi waaw doon bàyyi ma eggale pare. bu subaa ma leeral ko. waaw bàyyi ma eggale ba pare nii. nongul bu subaa ma leeral ko. man kay su ma eggalee pare mën ngaa leeral. suba laa xëy yow yaa mujj baal ma eggale. maanaam ki ma takk moom. xam naa ne jamono bi moom xam naa ne déglu moom mais bu paree na ma dina ma seetaan ndax instant bi xam naa daa jàpp moom. mais waa bàyyi leen ma wax waa di ngeen bàyyi may gari de. fan yii yaa ngi fanaan rajo de waram tekk suuf. waaw léegi bàyyi ko ba Fallou jeexalal gaaw. waaye baax na di jaajëfal sunu DG di ko ñaanal moom itam comme ni ma koy faral di waxee rek bëri nga si mbartal la pour mu dem na ci gars yi di teg seen loxo bala ñu naan su ma yëgoon waaw yooyu da ci am solo donc di am mbégte ak contentement di ànd ak Moustapha war xaaxaar sama doom baay Seydina Ousmane Sourang maa ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax di jaajëfal sama takk suuf bi waaw di la wax ne amal jàmm bu baax a baax waaw bu yàlla boo dégg ku yàq waaw ndax yàlla ngay ñaan wala moom nga ñaan yow yàlla bu mu dégg ku yàq da nga naan yàlla bu mu ko jëfee yàlla maa ngi lay ñaan sama takk suuf bu mu dégg ma am képp ku may yàqal non yàlla bu mu ko jëfee ngay wax mën na ko dégg te bañ ko jëfee non bëgguma mu dégg ko sax non mën na ko dégg bu ko déggee dina indi yi non bu dee déglu yaa après mu dina ko dégg da nga naan na ko bañ jëfee rek ngay ñaan Moustapha bu mu ko dégg waaw xanaa déglu émission bi day instant bi amul jot instant bi xam naa ne moom daa jàpp moom instant bi moom baax na jërëjëf sentir naa ne day maquillage wala non ko fajar la yeewu liggéey waaw yow Fallou yow baax na dugalal sa bopp rek fajar la yeewu liggéey aca kon jaajëf fi daa dëgër de léegi nag gëj nga maa wéef de moom waaw léegi jërëjëf jaajëf cant ak ngërëm da leen ñeent nga ne yow xaw ma daa découragé ko gëj nga wéef de moom waaw léegi 10 heures pile aca jaajëf cant ak ngërëm da leen ñeent ñu doon bàyyi xel Baol matinal ci rajo Baol Média FM 88.5 noonu la jamono toll foofu noonu débat bi moo ko laaj mais du dara ndax waxtaan wi moom loolu lay laaj léeg-léeg kenn ku ne sa point de vue sa gis-gis ngay am mais teewul sotti ceeg def ci la ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg ñoo bokk lu ñuy wax ala kulli lin noonu la dangay bañ gars yi génn fii di kalaw yi wooy fipp yi ñuy seetaan te di ko nëbbu nuyu naa leen siyaar leen ñoom it man ta ñàkk de ay wooy fipp lañ ci waaye dañuy seetaan di ko nëbbu mais nag man jàpp naa ne fi mu toll nii Baol Média waaw maam ku ñëkk rek moo ko du déglu boobu lañ parce que heure boo ko dégloo rek non boo fipp doo ñëkk maam boo ko dégloo rek ku baax yokkute ak am nga yokkute sa xel mi parce que wax dëgg yàlla ku mel ni Moustapha ak Seydina Ousmane ak Warxa buñu dikkee rek nga xam ne borom xam-xam macha allah donc yàlla xeeb doole ati jërëjëf ma ngoo kon cant ak ngërëm dënañu lu jub sant yàlla lu dëng nañ xam ne sunu mat de la